xam bii ma la wax. sallallahu alayhi wasallam bàyyi ko fi gannaaw la ñëw. te kenn mënu ko weddi. léegi loolu nag faw ñu xam loolu mooy lan. boo dikkee ñu ne la kii li la waroon def ci diine fekk nga defu ko xool la muy def mooy lan. waaw ndax boo nee fii sa kër gi avion romb rek naaw da ngay waaru ci naaw gi li muy naaw. waaye dem la aéroport xool xel wu mu doog a naaw. parce que naaw dong ko desee avion xel wu muy daw boo demee aéroport bu naawee da nga xam ne kii naaw rek ko desee mënut a def leneen. dëgg la de. bu naawul day daanu mbaa mu def leneen. billaay dëgg la. kooku mooy Cheikh Ibra. ci Birahim. àgg. ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production. waaye Fall ñu ngi bég lool ci nii nga ñu nangulee doon gan gi tey ngir waxtaane sa maam sëriñ Moustapha ñu bàyyi la nga nuyoog suñu xarit ci nga xam ne ñoo ñuy seetaan moo xam ci télé yi wala ci portable yi ak ordinateur yi ndax tey daanaka àddina yëpp ñoo fas yéene taaxeerlu ngir déglu li nga ñu nar a jox jukkil ñu ko ci sa maam Cheikh Ibrahima Fall. ñu ngi lay nuyu Fall yaram. maa ngi lay fay lu bëree bëri Pape Cheikh di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. aleykum salaam. di wax salaamun alaa man ittaba'a rasul wa amana billahi wa bil yawmil axir wa man ittasafa bi sifaatihi min ataabihin ila yawmi diin. di wax jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Serigne Touba jaaraama Cheikh Ibra Fall. ñu ngi nuyu mbokki TFM yi ñu fekk si tey waaye bala maa wax benn baat ñu may ma tuuti ma wax koo xam ne nekku fi dama ne woon xabla kulli shay'in ismahu li an aqula shay'an xalilan min aqina alkabir allazi qad sabaqa ila daaril xaq mun su xesri na xaamam Cheikh Ibrahima Fall ibnu Cheikh Mouhamadou Fadilou Fall ak soxna Ndey Fall mu Sëñ Ibrahima Fall Ndar jalastu huna lin niyaabati xanhu bu fekkoon tey dafay day dund fi ma toog ñi moo fi toog mu la fi wutu ñuy sama mag Cheikh Ibrahima Fall ñu bokk ñaari waajur mu jóge fii diirub ñaar fukki at dama leen koy wax ngeen déggoo waaye moom laay waxal te buñ demee ci biir waxtaan wi danañ xam ni toog fii wax ak moom mën naa ne Pape Cheikh maa ngi lay nuyu lu bari di nuyu sama ñaari ustaas yi ma dendal waaye di jiital ci nuyoo bi nag Serigne Mouhamadul Mountakha dañ koy ñaanal nuyuwuñ ko sax dañ koy ñaanal sunu borom dolli ko fee bàyyi kattanal ko wéral ko ba li mu yéene ci liggéeyub Serigne Touba mu def ci lu kawe njortam niki noonu dañ koy ñaanalee xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Amdi moom Serigne Modou Mbenda ñu tuddee ko Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Ibra ñu ngi koy moom it nuyu te di ko siyaare bu baax di ko ñaanal suñu borom dolli ko fee bàyyi te kàttanal ko ba li mu yéene mu def ci lu kawe njortam ndax waaju baax yéeneem du àgg ni koy waaju bon sax waaye mën ngaa def lu kawe sa njort ñu ngi ko koy ñaanal dama fay ñëw nag ci turu waa Jazbul Murid Jazbul Murid mooy daairatu maam Cheikh Ibrahima Fall sëtaati maam Cheikh Ibrahima Fall may kenn ci ñoom sëñ Modou Fall moom sëñ Amdi Yaasin doon président daayira bi mu ñëw di kenn ci ñoom nga xam ni am nañ ndigalul sëñ Amdi Modou Mbenda ci jóge Touba ñëw fii waaye di nuyu suñu sëriñ bopp ñun nga xam ni ci moom lañu yeeslu di sëriñ Fallou Fall moom sëñ Modou Binta man kër Cheikh Ibra Fall laa bokk waaye buntu bi ma jaar ba dugg kër Cheikh Ibra mooy kër Sëñ Modou Binta kon ka fa nekk gannaaw ba fi sëriñ Modou Binta jógee mu nekk fa jëmmi sëñ Modou Binta ñu koy xoolee
ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal suñu borom doolu ko fee bàyyi moom it. ki ma njëkk a wax nag di sama mag boobu borom kër gi xam na ko bu baax di Youssou Ndour su ko déggee li may wax dana ko xam bu baax xam na Cheikh Ibra Fall ñu koy wax sëñ Cheikh Fall. di siyaar nag sama mbokki bopp yi ma àndal di ay taalibe di ay xarit nga xam ni bi ñu déggee ni damay ñëw fii ku ci ne riir nga ni damay dem mbir mi badar lañ ko jàppee sax daa mel ni xare lañ ko jàppee ku ne riir nga ni damay dem ñii di samay rak ñii di samay mbokki taalibe ñii di samay xarit di ay am di jàmm su ma ci tuddee sëñ Cheikh Fall Baye góor mi ak sëñ maam Cheikh sëñ Cheikh Fall Baye góor doom sëñ Fallou Fatikan la sëñ Fallou Fatikan rakke sëñ Mor Bintal sëñ Moustapha Fall la ko jur sëñ maam Cheikh mais doomu sëñ Abdou Assis Fall la sëñ Abdou Assis jamono bi ngeen dalalee fii sëñ Daga Diop moom moo duggoon ci ligne bi sëñ maam Cheikh mais moom it doomam la ñoo bokk maam moom ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi niki noonu mi ngi nuyu mbokki taalibe yi ma àndal yëpp nag jërul may tudd waaye su ma tuddee chef de service bële hôpital Cheikhul Khadim bu Touba di Sëriñ Mbacke Faye rek yóbbaale na ñëpp Modou gisee ñoom si Modou ay ñëpp ñu ngi leen di siyaar bis bi ëppale wu ma ci kenn damaa toog fii rek waaye xëy na yéen ma ci ëppale sëñ Ibrahima Cissé mi nga xam ni dama koo natt man ci àll ba laa nekk yor daara alxuraan bi ma waxee guddi yi dama ko nattu ni ko dama ñëw fekk ci àll ba. c'est ça. dafa taal oto ñëw fekk ma foofa. wallaahi te du Touba du Njaareem ci àll ba la. c'est ça. fa la ma fekk foofa àll ba xonq cooy la. ba mu ñëwee laa xam ni kii li muy wax jaral na ko. wallaahi jaral na ko. ndax zur man tuhibbu wa in shatat bika daar wa haala min dunihi sahlun aw haar. ki nga bëgg. di ko visiter di ko siyaare donte sa diggante ak këram wala fam ne ak fa nga ne ak joor la ak kekk la goo xam ni soo fay dox say tànk day dagg ndax laa yam naxan naka buxdun xan siyaaratihi inal muhibba li may yahwaahu sawaar loolu moo tax mu déplacé wu ñëw te li ñu nekk di ko bëgg waxtaane tey mooy ak bëgg yoonu murit fu fi waaye yem sëg bëgg la fa yemale te yoonu murit mooy yàlla rek kon suñu mbokk yi soxna mami sëñ Cuun sëñ Pape Cuun say jiw rafet na trop waaw ndax bi ma yëgee bi ñu yëgee ni maa ngi fi jëm si say mbokk Cees di samay mbokk woo nañ ma wax lu rafet ci yow yàlla bu la cet sonal. amiin amiin amiin. sëñ Pape An ñi ñu gëj a gisee ci dëju Sërif Abdoulaye Fall Tila la. ngay ko am wëllëree. Pape Modou tamit ñu ngi koy siyaar bu baax yàgg nañ leen a suivre. kon daal loolu mooy ak sama ñaari gaay yi. Aba ak Mohamed. Aba tur yu dëgg-dëgg lu mu doon. Ababacar. Aba de ci arab mooy bañ na. waaw tax bañkat la aballaahu illaa kawnahu sayyidan bihim waxat da waxal kufaara wal kullu jazzaw loolu la borom jumaa ji waxoon kon ñu ngi leen di siyaar daal lu mën a xew masha Allah ci bis bi nga xam ne mooy bisu Cheikh Ibra Fall ndax fii rek la tay la wallaay tay la waaw weer wi ñu nekk di weeru koor lu ci laal yëmut ak lu ci laalu bi ci alxuraan wàccee alxuraan daa far gën téere yi guddi gi ci wàtti lee taxadar daa far gën a guddi yëpp alxuraan it weeru koor bi ci alxuraan wàccee daa far gën weer yëpp moom dama ne woon sax élection yi sax mooy élection yi gën ci élection yi ndax ci weeru koor la amee ndax saayir balaa mën a taxaw faaw day am baatin kon loolu mooy tamxit bi ma doon def ngir ñu mën a jàll ci waxtaan bi jërëjëf Fall kon Dia Oustaz ñu tàmbali ayca bismillah bëgg nañoo xam vraiment comme ni nga koy waxee dëgg Sidi Birahim loolu mënul ñàkk Seydou Mouhamadou Moustapha am nañu mbégte ubbi bi moom ubbi la boo xam ni mooy tegtale ni tey borom xam-xam dëgg la ñu invité laaj Modou mooy tegtale ni
li ñu jot a dégg ak ni ñu déggee nii mooy ku am xaal dëgg ci maamam bi mu war a waxtaanee. waaw tey bisu tey bi daa laaj Pape. bisu xaal la. waaw bisu xaal la. ndax ki nuy waxtaanee. ki koy waxtaanee day am xaal ci moom ba noppi. waaye ñi koy recevoir nag ñoom ay boromi xaal lañu. wallaahi xam nga boo nee Baye Fall. wallaahi xam ngeen ni seen xaal jege na leen lool. wallaahi ah. wallaahi waaw waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall. ñi ko bëgg seeni xaal jege na leen. mais lay kon sëriñ bi. ñu dugg ci waxtaan wi rek. tey jii daal bëgg nañu xam maam Cheikh Ibrahima Fall. xam nañu ni taalibe Cheikhul Khadim la. xam nañu ni mooy Baabul Muridiin. waaye bëgg nañu xam askanam itam. askan wi mu bokk. ba ku bokk ak moom mën caa tiitaru. bëgg nañ koo xam. askanu maam Cheikh Ibrahima Fall. bëgg nañoo xam it nag fi mu jaar. ak daje gi mu dajeeg sëriñ bi. ak daje ga kañ la ak ñamu fekk ca daje ba. ak bi mu dajeeg sëriñ ba ca daje ga lu xew. waaw loolu daal xam naa ci kanam tuuti. sëriñ moo dana ñëw ci yeneen i question waa plateau bi it ñoom itam ñëw ci yeneen question waaye lu njëkkali daal ñu xam askanu maam Cheikh Ibrahima Fall. jërëjëf Oustaz Pape ñu lay delloo ziyaarewaat bu baax. Cheikh Ibrahima nag. Cheikh boobu maa ngi la askanam. mooy Sénégal. ndax ñu bari dañoo jàpp ni bari na ci ñoo xam ne sax bu ñuy way da ngay dégg ci wàllu dammeel ak nangam lay njëkk a wax waaye ci misaal rek ma jël menn maam ci wàllu côté faaleen gi. muy Dameel Maseen. Dameel Maseen. waaw Dameel Maseen. dafa am ñaari doom kenn ki Biraan Njebe lañ koy wax kenn ko ñu koy wax Yoro. gis nga Yoro ak Biraan seen diggante ak Ahmadou Fall Roqee mu jur Cheikh Ibra mat na 2 téeméeri at. waaw ñoom ñaar ñooñu nag Biraan dafa dem wuti alxuraan. jàngi Yoro dem wuti nguur bi ñu demee ba ñibbisi ku ne li nga doon wut am nga ko kii am na alxuraan am xam-xam. kii am na ak nguur. bi loolu amee nag Biraan mi indi alxuraan dafa sanc ab dëkk. ci Kajoor foofa am na garab gu fa nekkoon gu ñuy wax sànqaay moo tax ñu naan Biraan Njëbi sànqaay. Biraan Njëbi sànqaay. garab ga mooy sànqaay. waaw garab googu Biraan bind na fa 100 kaamil nga xam ne Cheikh Ibrahima moom bul jàpp ni train bi ko fa wàcce rek moom mu jóge Mali ñëw. déedéet jógul fenn dégg ni am na ko woote tax mu jóge fenn mu fi jóge ci àll ñëw déedéet fii la juddoo te moog Sëriñ Tuubaa sax far ñu bokk maam. waaw Biraan moomu nag bi mu nekkee foofu ba bind fi 100 kaamil yàlla dafa dogal bi mu demee di wuti soxna. dafa dem Njare. jël fa ku ñu wax Saar Njaay. am ca Amar Fall Saar Njaay. Amar Fall Saar Njaay bi mu jël soxna. dafa demaat kër nijaayam jël fa Roqee Njaay. Roqee Njaay moom moo jur Ahmadou Roqee Fall. Ahmadou Roqee bi mu wut soxna nag dellu kër nijaayam jël fa Seynabu Njaay am ci Cheikh Ibra maam Saliou am na ku ñu wax soxna Yaasin Fall ñu bari ne nañ amuñ rakk ab jigéen waaye ci njar yi boo demee ne nañ am na fa koo xam ni soxna Yaasin Fall du waaye 15 ans la dun doog nelaw. bokkut ak soxna Assu Diop mi nga xam ne moom la amee ca Belal Diop. loolu moom ci wàllug faaleen gi. ñi tagg Cheikh Ibra ci ay maam dëgg la. am na ku ne ko woon dameel ci ay maam. waaw war ngaa ami jaam nga jaay ko jox daam sa fal dafay des. est-ce que dammel ci ay maam. dammel ci ay maam. war ngaa ami jaam.
nga jaay ko jox daam sak pal dafay des. est-ce que bu dee ci wàllu faalit gi moom mooy loolu. maanaam nguur gi la jaay jëndee ko taalibe. waaw nguur gi la jaay jëndee ko taalibe. te loolu bu ñu jógee ci biir dana war naa mën a gën a leer. ndax Cheikh Ibrahima tëddutoon di nelaw ba xëy gént boromam loolu amul. nabbaxtukum mahan xalaa kat din badaa lii xam la an ara ridan mu ab badaa loolu borom jumaa ji wax yéen ñëpp yeewu leen jar ci xool leen ndam lu rëy li ma am laata moo koy am li ma daj cib coono. sunu borom nag saa yu la nattoo yu la bëggee defal ngëneel wa isaara adallahu nasra fadilatin tuwiyat xalaa lisaani xasud yàlla saa yu bëggee wisaare ngëneelam ci yow wala ci nit ki da lay nattoo laa ñu añaan. loolu moo dal Serigne Touba. moo dal ñu baax ñëpp. te man arraxa waliyan fakk annama ahyaahu nit ku baax saa yoo ko taarixale rek mel na ni delloo si waat nga ko. donte demuñ. kon ci wàllu ñi sant Faal. damay tàmbale foofu rek mu gàtt. bu dee ci wàllu ñi sant Njaay nag. ci njare ndax njare juróom-ñaari njare la waaye ki ñuy wax soxna Seneba Gay ak soxna Aram Gay ak soxna Caane Gay seen baay moo tudd Masamba seen ndey tudd soxna Ware Ngom yaa ngi may dégg soxna Mame Seneba moo jur ku ñuy wax Ali Seneba Ali jur ku ñuy wax mbërgu moomu jur ku ñuy wax njuga moomu jur ku ñuy wax Bitta Seneba Ali Seneba nag moo jur yàlla loo wala déet moo jur yàlla loo ca kër Amadou Yàlla. waaw fa lañ ko denc. mu jur Aminta. mu jur saa xewar. Fatou sama maam. mu jur soxna Aminta. loolu ñu dox ko sëñ Bamba. Mangoog. est-ce que. soxna Aminta loo jur kan. Cheikh Mouhamadul. Serigne Modou Moustapha ak Serigne Baara mi daan bind ci jaww ji. Mangoog. bu dee mbërgu moo jur daam buri sàmba mu jur soxna saliloo mu jur soxna anta kan mu jur Maamoor Anta mu jur seexul nga ñëw ci njuga Seneba moo jur maxtaar njuga mu jur Masamba soxna jaañ mu jur medun moomu nag moo jur sëñ Daam Abdourahmane mu jur soxna Aminta ba tey mu jur soxna Mariam ak sëriñ Mbàkke Njaay Seneba moo jur Aram Lo mu jur Fatim Jóob mu jur Maam Faa Wàdd Wele mu jur Seydil Hadj Malick est-ce que Binta Seneba moo jur Kura Touré mu jur Fatim Jeng mu jur Ngere Njaay mu jur Maram Xàcc mu jur Lawbe Touré mu jur Absa Lawbe mu jur Faati Ise mu jur Maam Cerno Aram Gay moo jur Kumba Jaañ mu jur Maam Njaay mu jur Soxna Balla mu jur Soxna Seyna bu Njaay bu ñu demee ci sekkiiti Xuraysin Amaram Njulli maam Amari Ndaak day dugg sëñ Modou Boussa Dieng ñoom ñëppay dugg ci gàttal su ko defee Oustaz Modou Fall mi tamit day duggaale waaw léegi nag da ngay xam ne kon su ma tuddee Serigne Touba ku ñu tudd ci askan ba tudd Serigne Touba rek jërëtul nga ndax jullit la wala borom xam-xam la jërëtu ko Cheikh Ibrahima nag fii ma la wax ni fi la juddoo ci njare wàqee
ñu ne ci wetu dëkk bu tudd Touré Atoumane Fall. nee na maam Atoumane Fall mu fa dëkkoon ba tubaab ba lakkee dëkk ba ci la jibi njabi waaw mu ni te yaay waajuram bu góor di Ahmadou Rokhaya Fall bi mu am juróom-ñaari at la nelaw bi mu am juróom-ñaari bi Cheikh bi am juróom-ñaari at ak maam Saliou la waajuram bu góor woowu nelaw di Ahmadou Rokhaya Fall ni jaay mi yar ko di Njaay Fatma jàngal ko alxuraan ba mu mokkal ba bind kaamil mu dem nag sàkku ji xam-xam dafa laxas ni mag ñi daan def ba mu demee nee nañ dem nañ kër mutu fa mbombe ñooñu ba tey ay bokk ay bokk lañ rek ñooñu damaa mënut a wax nag moo tax léeg-léeg may xaw a di càng tuuti fii oustaz Pape fii mooy fii Cheikh Ibrahima Fall bokk. macha allah maanaam askan wi. réew mi yëpp. wëllu yu yëpp ay mbokkam la ñu. foo dugg rek mbokk moom Cheikh Ibrahima Fall la. mais wàllu way juróom bu jigéen. wala nu mu tuddati. soxna Seynabou Ndiaye soxna Seynabou tudd ko ko. waaw soxna Seynabou Ndiaye mooy li ma la wax mooy càllale gi moo jógee càllal ak soxna Seynabou Gaye gi. macha allah waaw bu dee ci wàllu faal ga mooy dameel maseen dama la bëgg a xamee ne dameel yi rek ak diggante biñ bàyyee wàllu dameel gi ak diini ji rek ak diggante Ahmadou Rokhaya Fall mën na ñaar téeméeri at kon sëñ Mame Cheikh Ibrahima Fall su buur la sëriñ la waaw est-ce que moo tax sëñ Amadou Bass ne ko dameel ci ay maam war ngaa ami jaam dameel ci ay maam war ngaa ami jaam waaw waaye nga jaay ko nag jox daam mooy Ahmadul Khadim waaw kon sakpal dafay des sakpal dafay des waaw Sidi Birahim bu fekkee ni da nga jàll ci benn question man naa kii bu fekkee leeru ñu gën koo leeral leer na déedéet li kay Seydi Mouhamadou Moustapha alaaj Pape yaakaar naa fi mu toll nii xam nañu askanu moom Cheikh Ibrahima Fall waa Pire yi bokk noog moom dara an kay moom kay damaa munta wax ni damaa munta wax ni ñenn la fi bokkulul waaw du ma ko wax maam Xaali Amar Fall damaa mënta wax ne ñenn la fi bokkulul kenn wenn askan dama ko mënta wax. waaw moom ñëpp a bokk waaye moom ñëpp la bokkal mooy Sénégal. Cheikh Ibrahima mooy Sénégal xam nga nag bu ne ñëpp la bokkal génn ci kenn kooku mën naa gis boppam. dëgg la ndax dañoo waaye Cheikh Ibrahima mooy Sénégal waaw waaye Cheikh Ibrahima mooy Sénégal. alaaj Modou. jërëjëf yaakaar naa Oustaz Pape Hann ni nga ko waxee rek comme waxtaan wi dañ koy def point par point bu njëkk bi moom kenn du wax ni leerul. muy askanu maam Cheikh Ibrahima Fall. ci deret nga gis ni li ma gën a prêter attention ci waxtaan wi mooy kër goo dugg fekk fa maam Cheikh Ibrahima Fall. waaw ci Sénégal gépp nag lim na ko ba tudd Serigne Baara. te ku tudd Serigne Baara tudd Cheikhul Khadim. nga gis ni kon maam Cheikh Ibrahima Fall yaatu na foo dugg ci këru diine yeeg l'islam bi rek fekk ko fa. man nag sama question. dama dégg ci benn mag mu ni maam Cheikh Ibrahima Fall bi muy dajeeg Cheikhul Khadim booba kàngam la woon ci xam-xam maanaam lu nitu yàlla di jàng rek pour xam ko booba maam Cheikh Ibrahima Fall jàng na ko mais li tax mu denc njàngam teg ko fële gis Cheikhul Khadim mu jommal ko lan la ko Serigne Touba wan ba tax maam Cheikh Ibrahima Fall teg lépp topp Cheikhul Khadim cofeel googu digganteem ak Cheikhul Khadim lu waral loolu Sëñ Tuubaa wënu ko dara ndax kee wan dara da nga jàkkaarloog moom musaafahatan ni may wax ak yow nii laata Cheikh Ibra di ñëw ci Serigne Touba Mamour Anta Sali xaama sasin la wàcc liggéey muy 1880 ñi ne 81 sëñ bi ci biir nekk wajuram laa yuqiimu wala yaquumu taxawalul dara bal huwa tawmu abihi kal mayiti bayna yaday xaasilihi sëñ bi dafa ne ci diggante loxoy ñaari waajuram ni ki ab néew rek buñ koy sang moom du ni fii nga may walbati jëme wala nii nga may walbati jëme waaye bi mu demee nag ba waajuram nelaw sëñ bi yor daara ja at ak juróom benn weer Irwa u Nadim moo ko nettali sanatan wa ziyaada sëñ bi moo xëy taxaw ci digg daaraam daal di woote dong yëpp ñëw mu ne alaa man kaana saxibana li taallumi fal yansur li nafsihi
wala yëwi li jinsihi fal yadhhab haythu sha'a képp ku àndoon ak man ci jàng xolaatal sa bopp dellu ci saw askan wala nga dem fa la soob bis ni ki tey wa man araada maa aradna fal yasir bi sayrina ku bëgg li ma bëgg. waaw est-ce que. toppal ci sama doxin da ko wax rek waxul li bëgg lan la de su man fatala daaxilan la wax da ko wax fatu fa awxaxa kalaamuhu al ashaabu fil muqimil muqahat wax ji dugg leen ci toogloo leen ak demloo leen fattarabu itiraban shadidan bayna man yansarifu wa ma yabqa maahu mu yamale la. waaw am na ñoo xam ni dañoo bi sëñ bi waxee loolu am na ñoo xam ne dañoo dem ku dem nag daara day amu maas waaw. ku jaay ci daara xam nga ni am na ñoo xam ni day mel yàlla leen boole dëgg la dañuy xaritoo ci daara ji dëgg la. ku ne nag booy dem da nga yóbbaale sa xarit koy am na koo xam ne buy toog day toogaale ba xaritam waaye sëñ bi waxul dara dana ci yàlla ñëpp di ko diglu fekk booba Cheikh Ibra moom ma nga njare di xaw a dee ndax daana def bi mu jàngee xam-xam ba am ko di jaamu ko te yàlla bu mag a mag ci diggante ak boromam daana def su taxawee guddi dinaa fi su ne allahu akbar mboolem wàlliwu nekk Sénégal suñu borom dana jël wilaayatoom sëmp ko ci kanamam kooku amoon na dara moo tax ma la tëddul di nelaw ba xëy doon lim doon te boobu gisanteegul ak sëriñ déedéet bi mu demee ba boromam feeñu ko ak nu mu ko mën a feeñe loolu alxuraan xam ngeen ni ku jàng alxuraan xam ngeen ni loolu du jafe-jafe alif laam raa tilka ayatul kitaabil hakim waaw ak kaana lin naasi hajaban an awhaynaa ilaa rajulin minhum waaw dëgg la de. an anziri naasa wa bassiril lazina amanu anna lahum xadama sidqin inda rabbihim waaye xaalal kaafiruuna inna haazaa la sihrun mubiin wallaahi ñu weddi. xaalal kaafiruun inna haazaa la sihrun mubiin wallaahi saa yu dëgg feeñee rek faaw am ñu ci àndul kopp bii boo ko doon jaayee dërëm dana am ñoo xam ne dañuy dafa seer am ñoo ko amul dërëm waaw dëgg la alxuraan ji ñuy jàng wa izaa tutlaa alayhim aayatunaa bayyinaatin qaala llaziina laa yarjuuna liqaa'anaa i'ti bi qur'aanin ghayri haazaa aw baddilhu qul maa yakuunu lii an ubaddila min tilqaa'i nafsii in attabi'u illaa maa yuuhaa ilayya innii axaafu in asaytu rabbii azaabu yawmin aziim saa yoo jàngee ab aaya ñu ne la indi beneen soppil alxuraan ji va 10 waaw indil bu gën a oyof yonente bi ñu leen xul maa yakuunu an aquula min tilqaa'i nafsii dëgg la de. man in attabi'u illaa maa yuuhaa ilayya innii axaafu in asaytu rabbii azaabu yawmin aziim yàlla ne ko qul law shaa Allaahu maa talawtuhu alaykum wa laa adraakum bihi faqad labistu fiikum umuran min qabli afalaa ta'qiluun wala taaqiluun. yéen fii laa juddoo doon xale bu ndaw mënumaa bind mënumaa jàng xawma dara su ma dikkee di wax léegi war ngeen xam ne xanaa am na fu ma ko am na jëlee lu xew dëgg la de. war nañu xam ne am na lu xew est-ce que. waaye wa in yakaadu lazina kafaru la yasluqunaka bi absaarihim lammaa sami'u zikra wa yaquluuna innahu la majnuun wa maa huwa dafa dof illaa zikrun lil aalamiin moo tax sëñ Tuubaa waxoon ne xaaloo safihun li sarfi anhumu basari xam nga ba mu waxee dañu ko da ngaa dof waaw. kon dof mënut a ñàkk waaye Cheikh Ibrahima mi àggee ci boromam da koo joxoñ ne ko demal ci Ahmadu mu indi la ci man wërtëree ci kenn nag kon maam Cheikh Ibrahima Fall Sidi Birahim bi muy ñëw ci sëriñ bi nekk na wëliyu kaamil nekk na waliyu ba àgg ci boromam te jàng na fànn xam-xam yëpp waaw sun borom ni ko li may waxtu wu ne li may def ci kenn laa koy def demal ci moom mu indi la ci man te boobu mosu koo gis mosu koo gis waaye wër ba ak la ca xew wër ba waaw wër ba kon yàlla moo ko orienté ci Cheikhul Khadim. moo ko orienté ci Cheikhul Khadim te bu ko ci orienté bu accès waaw Cheikh Ibra la mu def ba àgg ci yàlla kon loola xanaa da koy bàyyi moom dëgg la jël leneen dëgg la de. boo àggee Màkka ni jàkkaloo Kaaba ga ndax foofu am na penku déedéet nuñ koy def ñëpp kaaba gi rek kaaba gi rek. te pourtant avant Kaaba gi di wàcc avant xeble gi di wàcc foofa sa yaqulu sufahaa'u minan naas. sa ci fii nu mu daal lay dugg dëgg la waaw te daf koy dëgëral as-sufahaa'u minan naasi maa wallaahum an qiblatihim allati kaanu alayhaa yàlla ne leen ni ko qul lillaahu al-mashriqu wal maghrib yahdi man yashaa ilaa siraatin ilaa mustaqiim siraatin mustaqim. waaye su masaana julli ba nag moom sallallahu alayhi wasallam si yahudi di ko xas amul xibla day def nii asamaan di ñaan xadd naraa taxalluba wajhika fi samaa'i falan nuwalliyannaka qiblatan tardaahaa
kon fa wali wajhaka satral masjidil haram wa haysu ma kuntum. kon bi mu xësee jàkkaarloog Kaaba gi jëratul nga wut penku. déedéet dañ koy wër di julli. moo tax Cheikh Ibrahima bi mu jàkkaarloog Serigne Touba mu def leneen lu kenn mës a gis. est-ce que. licence bi ngeen am fii waa TFM. est-ce que lii ngeen seen décoration yi ci la bokk. déedéet mi ngi ci licence ba. déedéet yàlla ni muy defee lu bari da koy sànni fii ci àdduna mu xaw a nuróog moom. moo tax bu la ko joxee yow nag yaay xool ku la wasal bu rek la wax. waaw moo wax ni ngeen boole yii. déedéet. nañ boole ceeb ak jën waxu ko. déedéet waxu ko de. ku la wasal bu rek la wax. waaw nañ boole yàpp ak ceeb waxu ko. déedéet ku la wasal bu rek la wax. lekk leen naan leen. waaw bu la joxee 1 milliard ngay tabax kër doo la wutal plan. jàppale sa bopp déedéet. Cheikh Ibrahima nag loolu la ko yàlla wax moo tax mu ñëw wut plan boppam. Allahu akbar. ñëw bëgg a àgg ci boromam. ci joxoñ bu ko boromam joxoñ ndax suñu borom lim daa joxoñ ñi nit ci nit bëriwut jàngoo ci soir joxoñ nit ci nit. déedéet. wa is qaala Ibrahima li abihi Azara atattaxisu asnaaman aalihatan inni araaka qawmaka fii dalaalin mubiin wa kazaalika nuri Ibrahima malakuuta samaawaati wal ardi liyakuuna minal muuqiniin falammaa janna alayhi laylu ra'aa kawkaban qaala haazaa rabbii falammaa afala qaala laa uhibbul aafiliin falammaa ra'al qamara baazighan qaala haazaa rabbii falammaa afala qaala la in lam yahdini rabbii la'akuunanna minal qawmi daalliin. noonu la demee ci ay bidiw lañ ko gindi Seydina Moussa ci lañ ko gindi ci aw sawar lañ ko gindi. inni anastu naaran la'allii aatiikum bi xabari minhaa aw jazwatin mina naari la'allakum tastaluun. waaw léegi nag mën nga ko topp ku ci ne fam la gindee Cheikh Fall nag ci nit mi yàlla gën a bëgg la ko gindee sallallahu alayhi wasallam laata wax yu gi wàcc ci moom bon tur la yoroon di jaam yàlla. xanaa doone ma da doon julli. déedéet. xanaa doone ma da doon tudd yàlla. déedéet. wàcce gut ci moom de. déedéet. dafa bàyyi këram ba fi nit ñi dem ba ca xaaru Xiraa. moo fay wéetal boromam. xam nga suñu borom deesu ko gis. waaye suñu borom dana gis ab gis moom suñu borom moom doo taxaw ci mbedd mi jattu naan anamu déedéet doo ko gis kenn du ko gisee noonu waaye jox na nit ñi ay gisukaay yoo xam ne mën nañoo gis seen borom. laa tudrikuhu labsaaru la wax. wa huwa yudrikul absaar. sunu borom gis du ko jot. wa huwa yudrikul labsaar. wa huwa yudrikul labsaara. est-ce que sunu borom mooy jot ab gis. mooy jot ab gis. waaw waaye gis du ko jot. déedéet. boo taalee sa télé commande bi ray mu tàkk nit ki yaa ko fekk si wala moo la fekk si. dëgg la de. lu mat a bàyyi xel mi ngi noonu. nit ñi nag yëg-yëg yi leen Cheikh Rafal di jàngal ba léegi nii mokkalaguñ ko. yëg-yëg bi. waaw yëg-yëg boobu ba léegi nii nit ñi xamaguñ boobu yëg-yëg mooy lan. sunu borom ne xad jaakum basaa'iru min rabbikum jox naa leen ay gisukaay. fa man absara fa li nafsihi wa man xamiya fa alayha wa ma ana alaykum bi xafiis sama yoon néew ci man ndax jox naa leen ay gisukaay loolu moo taxoon yonent bi dem xaaru Hiraa di teewlu boromam Seydina Jibril ni fa cëpp fekk ko fa. sa borom def na la ab yonent jàngal na ko jàngal na ko nuy jàppee jiitu ko fa ñaar raaka ni ko suñu borom def na la ab yonent mu génn doje yëpp di ko nuyu mu commencé di lox dem fekk soxnaam Xadija sayyidatina Xadija alayhi salaam mu wax ko bi mu ko waxee mu yóbbu ko ca labbe ba mu ne ko naamus mi daa seet si Moussa daa moo seet moo ñëw moo dikkal sa ndax ñoom naamus lañu wax Seydina Jibril moo dikkal sa borom kër bi yàlla def na ko ab yonent mu tëdd di lox naan zammiluni ak dathiruni suñu borom tëral boo déggee mu ni du ma yónati benn yonent ginnaaw yonent bi loolu ñàkk ñu mu yónni taxul mu wax ko de dafa xam ne nit ñi dañoo dëgër bopp est-ce que ndax 124 000 lañ ji dëgg la de mu tànn ci ñaari 13 waaw tànnaat ca 25 tànnaat ca 5 ginaat ca kenn te gëmuñ allahu akbar leer na de gëmuñ kon lan mooy jafe-jafe bi mu xool nag mu am nag lu defoon bu yàgg doon ko jéem a essayé waaye jàllul muy naa ko lem denc ko fii muy demal ca marajal bahrayni nga xam ne yaltaxiyaani ñoom baynahuma barzaxun laa yabxiyaani fa wajada xabdan min xibaadina
wa aataynaahu rahmatan min indinaa wa allamnaahu min ladunnaa ilman muy Seydina Xudar ak Moussa. alayhi salaatu wa salaam. Seydina Xudar ak Moussa ñetti question la ko laaj ñu tàggale ko. waaw ñetti question mooy man la yàlla bu la joxee milliard nga bëgg a tabax kër sa plan moom yaa ko sul sa bopp. waaw moo tax Moussa bi mu tëddee ne ma ëpp xam-xam ci àdduna ndax ma fi ëpp xam-xam suñu borom dane ko déedéet mu ne ko ëpp xam-xam fu ne mu ne ko demal ci marajal baxrayni fi géej gi daje boo demee da nga fa fekk ëpp xam-xam. muy Xudar. jox ko mandarga yi ba mu ñëwee ba agsi fekk ko dafa ñëw rek picc mi sof ci géej gi naaw Xudar laata muy wax Xudar ne ko yow picc mi gis nga li mu sof ci géej gi naaw sama xam-xam ak sa xam-xam ak xam-xamu yàlla mi ngi mel ni picc mi sof ci géej gi naaw te waxagul dara mu ne ko xëlat tabihu ko xala an tuxallima ni maa xalim te rusda ndax duma la topp nga xamal ma ci li nga xam mu ne ko wa kayfa tasbiru xalaa maa lam tuhit bihi xubra naka ngay yow amu patience lan tastati ma'i sabra da nga amul patience moo tax li ma bëgg mënoo ci am da ngaa yàkkamti Xudar moo ko wax yonent Moussa moo ko yoon yàlla Moussa da nga yàkkamti te yow naka ngay mën a muñu loo xam ne xamoo ko sax ñu ne accu nañ dem fantalaxa ñetti fantalaxa la fantalaxa xataa isaa rakiba fi safinati waaw farañ commencé biñ tàmbalee rek xam nga xisa ba la ca xew lépp may guddal ndax fa ma mën a xaawi ko ci Seex Sidi Ibrahima ñetti question yam ko laaj fu lañ daal di yem suñu borom ni lii ruubee daal di jël dossier boobu rofaat ko ci trois est-ce que waaw da ko rofaat ci trois lam ba mu jug jamono nag xam ne am na ko war a xeet li jaam ñi muy Serigne Touba mii te am na keneen ko war a ànd ak moom ndax yàlla mas naa yónni kenn te boolewu ko kenn koo xam ne da koy accompagner déedéet ci saahir ak ci baatin amul déedéet moo tax nag Cheikh Ibrahima mi àggee ci borom suñu borom joxoñ ko Serigne Touba mu dëppaat te lu yomb gëm la nag ndax Serigne Touba loolu da ko dal ndax Serigne Touba moom li mu doon wax ci baatin ñun suñ bët teguwu ci woon Cheikh Ibrahima mu ñëw doo ko pratiquer moom ndax Serigne Touba dañu dalani yàllaahu xalallaahi yàlla moo ma teetal yàlla fekk dafa njëkk wax ne dalani yàllaahu xalaa muhammadin waxaadani muhammadin li samadi waaw bi mu naan ko demal ci yonte mu indi la ci man demal ci diw mu indi la ci man kii ki la ko wax moo la tegtal boppam demal ci diw mu indi la ci man loolu dalil bu gën a leer daa am fenn déedéet amul te boobu yonte bi faatu na génn na àdduna ba am junni at ak ñaar téeméer ak fanweer mu ne ko demal ci diw mu indi la ci man fu mu jaar fan la jaar ba ñëw ci moom te Cheikh Ibrahima bi mu naan ko demal ci kii mu indi la ci man boobu ñu ngi bokk Sénégal bokk jamono waaw kii ne Kajoor kii ne ki ndax du ñoom ñaar sax ñu bokk benn région buñ ne benn gox buñ ne ndax sëñ bi Mbàkke Kajoor la na Cheikh Ibrahima mi ngi ne fii ci Njàmbur kon sorewuñ de waaye déggul ni da am kenn ko woote koo xam ne da yóbbu nit ñi ci yàlla dégg ko de ndax Cheikh Ibrahima laata muy gis Serigne Touba dalaat maam Saliou Fall rakkam nga xam ne Seydina Ibrahima la ko daa woowee nga xam ni waaw Seydina Ibrahima la daa woowee Xalilullah moom la ko daa woo moom la daa woowee Cheikh Ibrahima maam Saliou moomu defal na Cheikh Ibrahima ak listixaar ndax njëkk loolu ñoom dañoo doonoon dara dégg naa mas nañoo ànd dem ci tooli xàbbu seen nijaay moo fa daa bay foofu ci njabi la ne bañ àggee yoroon am ndox def ko ci ab sio di liggéey ba yàgg ñoom ay xale lañ booba baaxuñ ba ñëw këpp ndox ma nijaayam daan ni man de xale yi rek laa yërëm ndax ndox mi tuuru na te kër ga sori na nee na Cheikh Ibrahima moo ni cas jumtukaayu ndox boobu wëndeel ko ci bopp bi teg ko mu fees dell ak ndox bu mu yem kenn nag ndax mi ngi ci téere bi moom kenn moomu ko ku xoole bañ tëj la ci te mënoo tubbi tëj sa bopp ab yaafus nga muy alxuraan karim dëgg la ñun kenn duñu tëj ci alxuraan ndax xam nga ni baat yi nga xam ne ay araf la ñu dajale ko muy ay baat xaraf yi nga xam ne ay xuruf la ñu dajale ko muy ay kalimaat laa bëgg a wax ñu yéegal niveau bi tuuti nag oustaz Modou niveau bi kay yéeg na sëñ ankay day gën a yéeg la ilaha illallah
tii sëñ Moustapha. xam-xam bii ñuy waxtaanee nga xam ne dañ naan alxuraan xaala. xaalallah ak xaala rasulullah ndax yonente bi muy dem ba na fi benn téere boo xam ne mooy jàngale naxu. déedéet. amul. boobu ko fi de. de bàyyiwu ko fi de. pourtant alxuraan lépp naxu la ba fees. waaye gars yi seen njàmbaar a tax ñu génne ko mu dëppug li am. kon mën naa génne leen bokk ak loolu. waaw yaa ko xamul sax xama ci àggul. dëgg la. li tax ma koy wax. jamonoy Seydina Aliyu. karramallahu wajhahu. bi yonent bi demee ba ñoom ñëpp dem ba Seydina Aliyu ñëw. la dégg kuy jàng alxuraan di ko yàq. anna Allaaha bari'un minal mushrikiina wa rasuluhu mu ni moom wa rasulahu yonent Seydina Aliyu xëm. wa abul aswad ad-duwali ni ko lii nañ ci sàkk pexe unhu zaaka naxwa mu dem daal di tëgg naxwu def fexal ismu xaraf léegi nag ci biir naxwu dafa am loo xam dañ koy wax ihraab lañ koy wax ihraab boobu soo xoolee bañ la ba dañ mooy xool mujjug baat yi lañ masque ga fay nekk loolu mooy ihraab mooy suñ la waxee ni la fii dafa rafaa soo xoolee basque loo nga koy fekk muy loo mën a gis ci xalaamaatul ihraab al asliya laa bëgg a wax wa xalaamaatul ihraab al farhiya bu dee al asliya moom bu ñu nee fii dafa rafaa boo nee jaa al mudarrisu da ngay xool ne fii masque lonk moo fi nekk al mudarrisu faahil la marfu dañ koo rafaa lan mooy mandargam rafaa bi nga ne lonk gii damm la ko feeñ ca mujj ko waaw nga jóge fële daal ni sallamtu xalal mudarris sallamtu al mudarris sa kon ngay wax sallamtu ndax am nga faaxil ndax mooy tuji waaw nee nga sa nee nga su fii nee nga fii sa nga ñëw fii daal ni maraltu wala nga ni sallamtu xalal mudarrisi wax nga fee ni sa wax nga fii ni su wax nga fii ni si yooyu yaa ngi koy gis. ala day jël fii dafa nasab. loolu mooy maanaam nasab mi nga ni fataa ji. fataa. day fekk muy al asliya. waaye bu dee al farhiya. boo nee jaa haulaay léegi haulaay nu mu def. jaa fi'lu mat la. waaw haulaay faa'il marfuu la. waaye suuf lañ ko def lu tax. mamnuh min as-sarf la. mamnuh min as-sarf naam. du soppiku. waaw jaa haulaay. doo wax haulaa u de. déedéet boo ko waxee wax nga erreur. waaw. waaw boo nee raaytu daan ni haulaay ngay wax doo wax haulaa ba tey de. raaytu fii la faa'il. boo nee sallamtu tamit xala haulaay ngay wax. waaw ba tey. te pourtant ni mu dari su def la def. dëgg la. am yeneen yoo xam ne nag dañ koy binaa. bu ñu la mooy li ma la wax léegi bu ñu la waxee ne mooy haulaay ji. waaw bu ñu la fii dafa rafaa nga dem fii ko masque lonk ga loolu xut la. te pourtant dafa rafaa. waaw. kooku mooy Cheikh Ibra. te lu ñu binaal ci lu rafaa dafay rafaa. waaw. kooku mooy Cheikh Ibra Cheikh dañ koy binaa kenn du ko ihraab. waaw Cheikh Ibra kenn du ko ihraab dañ koy binaa. man yuhram al-i'raab bi nutqi ixtabal. waaw te mën naa gën a xóot loolu am na lu ñuy wax ihraab ak taqdir yi. waaye léegi jaa Moustapha nag. ak raaytu Moustapha. ak maratu. bil Moustapha maratu bi. waaw te doon ni Moustapha fii wax nga erreur. maratu bi. waaw te xam-xam bii ma la wax. sallallahu alayhi wasallam bàyyi ko fi gannaaw la ñëw. te kenn mënu ko weddi. déedéet. jamono yonent bi daa amul woon moom. kon loolu leer nañ. yaa nga ca kaw nag yaa nga dugg ci niveau boo xam ni bii nag moom universitaires yi xam nañ li ma wax ma nga dugg ci niveau boo xam ni moom ca kaw a kaw a kaw la. ca kaw a kaw xam-xam pire lay jàngale. wallaay. waaw léegi nag loolu sëñ daara yëpp bëgg nañu. léegi loolu nag faw ñu xam loolu mooy lan. boo dikkee ñu ne la kii li la waroon def ci diine fekk nga defu ko xool la muy def mooy lan. waaw ndax boo nee fii sa kër gi avion loo xam ne naaw da ngay waaru ci naaw gi li muy naaw. waaye dem la aéroport xool xel wu mu daw doog a naaw. parce que naaw dong ko desee avion xel wu muy daw boo demee aéroport bu naawee da nga xam ne kii naaw rek ko desee mënut a def leneen. dëgg la de. bu naawul day daanu mbaa mu def leneen. billaay dëgg la. kooku mooy Cheikh Ibra. ci li Birahim.
àgg ci boroomam sori ci boroomam ci weeru koor wii la gàddaaye woon 17 ci weeru baraxlu la départ ay këram bàyyi ay bokkam la ilaha illallah la ilaha illallah muhammadu rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah faal la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Mustafa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Mustafa la ilaha illallah la ilaha illallah faal la ilaha illallah la ilaha illallah faal Cheikh Ibrahima Faal yaa nu ginde suru maam Seynabu Njaay Cheikh Faal góor ya bula suru maam Seynabu Njaay Cheikh Rafal góor yóbbu la ilaha illallah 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 la ilaha la ilaha illallah muhammadu rasulullah la ilaha illallah jaarama Cheikh Ibrahima Fall la ilaha illallah la ilaha illallah Fall na ñëpp defu ni nu màggal Cheikh Ibrahima Fall abu rijaalulaay Fall boo guddee jaam ñi fande la ilaha illallah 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 Fall la ilaha illallah Mustafa
faal boo guddee jaam ñi fande am ni Moodu Mustafa yàlla daal faal nga yëngoo am ni Moodu Mustafa faal yàlla daal faal nga yëngoo la ilaha illallah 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 faal la ilaha illallah Musa soo guddee jaam ñi fande la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah Musa la ilaha illallah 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 faal la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah faal la ilaha illallah Musa la ilaha illallah la ilaha illallah Mustafa yàlla daal faal ngay ngaaw am di faal Cheikh Mustafa faal boo guddee jaam ñi fande jërëjëf Cheikh Modou Aïda doy na waar kay lii ma mi naan niveau bi kawe na torop waaw waaw te ci introduction rek la ñu nekk dañuy introduire nii rek ndax daanaka dëggi waxtaan wi xuusaguñ ci sëñ Galas Kalto ñoo amandi sujet bi sëñ Galas Kalto mu sëriñ Baara mu sëriñ Fàllu waaw nee na bég na macha allah waaw nee na bég na ci Seydi Mouhamadou Moustapha macha allah tey daal lii la ñu leen bëgg a bégalee ci guddi maam Cheikh bi ci télévision Futur Média xam nañ ni yéen ñëpp bég ngeen waaye nag dañoo introduire rek te tàmbalee guñu développé guñu bu baax am na ay réaction yoo xamante ni mu ngi jóge fu ne sëriñ Mamor mu sëriñ Abibou mu sëriñ Mandumbe wallay sa ñu ngi lay ziar bu baax moom itam mu ngi ànd ak ñun ci guddi gi soxna Bali Muntaxa kenn du moom moom it dafay fanaan ak ñun di ñu ñaanal yaayu taalibe yi ci itam di rafetlu jotaay bi mooy yaayu taalibe yi yaayu ndongo yi waaw soxna Bali Muntaxa nee na mu ngi bëgg ñu koy nuyu soxna Moumi Kébé nu ngi koy nuyu mu sëriñ Ablaye Tagge waaw mu sëriñ Ablaye Tagge Saliou waaw mi ngi noonu moom kenn du moom waaw tey daal oustaz ñëpp kontaan nañu mais laaj Pape Baye Fall yëpp nag waaw soxna maam Jaara Fall waaw doomi sëriñ Abdoulaye sëñ Modou Ablaye Fall Ndar soxna Jaara di soxna si Seexuna transitaire macha allah moom itam mi ngi toog di déglu boole ko ak i jooy ci maam Seydi Ibrahima waaw soxna maam Mariam mu sëriñ Abdoulahat moom itam mi ngi toog di déglu Cheikh Anta Samb sa xarit Cheikh Anta mi ngi lay nuyu sama seexu nee na tey mbooleem Baye Fall yi mbooleem murit yi bëgg nañu wallaahi ma ne ko kuy jullit rek bëgg nga Sidi Ibrahima wallaahi te sëñ Moustapha xam-xam pire lanu mosalagum tuuti rek te tàmbalee gunu kon comme tàmbalee guñu ñu dugal publicité yi dellu si waat waaye bala ngay dugal publicité sama waa kër dañ ma yónnee léegi ñoom itam ñoom Soxna Mbàkke wala ñeneen ñi bii nag soxna Ami Mbàkke la moom Serigne Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma
soxna waaye Ndeye ñoom ñooy Mbacke mbokki Soda. waaw ñooy mbokki Soda ak soxna Ndeye Mbacke moom Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma Daaru Xuddoos daal tey boo duggee kenn nelawul soxna maam Fatma Mbacke moom Serigne Saliou ambassadeur mi nga xam ne damaa bokk ak moom Serigne Modou Moustapha moom itam ma nga toog di seetaan ñëpp a ngi toog kenn nelawul bàyyi. mu ngoog ñun ñëpp jot nañu ay yóbbante yow moom sa téléphone bi comme communiqué. man sëñ Abdou Khoudoss moom Cheikh Ahmadou Kara Mbacke Noreyni nee na moom dafa sopp loolu sëñ Moustapha donc nag man am naa laaj boo xam ni xam naa bu ñu ñëwaatee bàyyi ci koy doog a laaj waaw sëñ Moustapha parce que da nga koy répété xanaa parce que da ngaa dër. Baye Daaru ak ñi nga xam ne ñoom ñooy Baye Fall yi ñoo bokk Baye donc Baye boobu bëgg naa mu wax ñu te ngaa répété rek ci diggante maam Thierno ak maam Cheikh Ibrahima Fall su ma ko laajaatee du ko mën a waxaat. laaj bi Baye laaj naa ko ba pare yow xam nga ko xaw ma ko de wax mu jàpp ma ko de jàpp ma ko de Mamadou Ndiaye tamit pourtant mënoon nga ma ko dégg ma teel la ko ñi ngi jot yëbbanteeku ne jëwriñ jàmm gën vraiment bég nañu Serigne Abdourahmane Mbacke mu Serigne Mountakha nekk Porokhane bég na Serigne Manel Fall El Hadj waaw bég na lool tey jii ci waxtaan bi nga xam ne ñu doog a tàmbali xam naa ne ki ne Fall ak Kuti Fall xadi yooyu yaa ngi jot rek. waaw ñoo ngi jot Pape fi mu toll nii kay message yi day gën di bëri di dem rek ñuy nuyuwaat bu baax sëñ Abo di suñu sëriñ bu sëriñ Cheikh Saliou donc man laaj bi ma amoon Pape Cheikh mooy maam Cheikh Ibrahima Fall ginnaaw maam Bamba bi mu fi jógee moom naka la def ak bi ko borom daaru woowee ngir mu wane yoon wi ci loolu laa bëggoon ñu ñëwaat ndax histoire yi tout le temps dañuy raconter avant pendant bi fi maam Bamba nekkee mais après bëggoon naa xam nan la dem. voilà dina ci ñëw xam naa ci kanam tuuti Pape Thioune itam yaa ngi jot ay yóbbante rek n'est-ce pas. maa ngi jot Serigne Mame Cheikh Fall. Serigne Amadou Abdoulaye Fall Ndar. waaw moom mi ngi ñuy seetaan. Seck Ndaanaan maa ngi koy ziar bu baax a baax. bu ko defee Moustapha Wade moom itam mi ngi ñuy seetaan. ak Serigne Abdou Khadre professeur Serigne Abdou Khadre Wade. moom itam mi ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax. bu ko defee Turando. man nag moom ma dugalaale question bi. non bu ñu bu la neexee bu ñëwee nga jox ko. gaaw rek quoi comme ça mu bañ a fàtte. waaw rek moo ko fàtte laajaat la ko. waaw kay muy ñetti question. ma dem parce que xam naa ni foofu la war a dugg. mooy ci daje ba. dafa am ay ñaari baat yoo xam ni sëñ Bassirou daf ko wax ci Manul Baaxul Xadim. muy sayxin mu wassilin. lu tax mu wassilin ji. nuura xaqin ji aussi. lan moo ko waral. ak bi saaratin boobu. ni soxlawu ko. lu ko waral ak lu tax après moom Cheikh Fall am alal jul yëpp. waaw kon tontu bi ci kanam la. waaw Oustaz da nga bëgg a dugal question yooyu itam. non man wala message yi rek man dama jot ay message sa téléphone yàlla na nekk sama téléphone. ay Wave ak ay Orange mu nekk lu nit koy dugg ci téléphone Fall. waaye nit ku baax ku ma bëgg la moom lekkul dara bàyyi ma moom vraiment. mais Pape man damay jékki-jékki di gis ay Wave 500 000 yoo dul comprendre 300 000. loo ci sama téléphone bi tamit yow yónneel. waaw nit ñi lu tax ñu bëgg ma Pape. man damaa jaaxle. mais Pape Sagnang ma nga Touba moom itam nee na mi ngi bàyyi xel émission bi waaye Cheikh Diop Kokki. waaw mu soxna Bali Muntaxa. Cheikh Diop Kokki moom itam mi ngi apprécier loolu. waxtaanu sëñ Moustapha suñu xarit la moom. message yi daal Pape bari na. bëri na de mais wii bi moom bu ñu posé rek ma partagé la. nga transféré ma mu ngoog jërëjëf kon yéen tam mën ngeen cee bokk Sophie ñu ngi lay bind ko woo mais dama lay bàyyi nga tàngalal ñu ceeb bi mu xaw a xóoñ rek nga xam ni pendant publicité bi jàll. waaw mën nañoo xéewlu bu ko defee ci kanam ñu àggali waxtaan beeg sunu sang Serigne Moustapha Fall Yaram yàlla na yàlla dëgëral ko. tey waxtaan wi mu tàmbaleeg ñun ci télévision Futurs Médias ñëpp. mu ñu ko tuddee. Seydina Ibrahima alayhi salaam. wa is yarfahu Ibrahimul qawaahida minal bayti wa Ismaahil. rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim rabbana waj'alna muslimayni. muslimayni. waaw muslimayni. kon baatub lislaam mi ngi noonu. in kuntum yaa xawmi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. loolu Seydina Moussa alayhi salaam moo ko waxoon. boo demee ca Nuux wa umirtu an akuna minal muslimin. boo demee ca Xiisa tamit noonu. wa sat bi annana muslimoon. kon lislaam ab tool la. ku ne danga caa bay sa waar. Cheikh Ibrahima ni mu bayee lañ mos a gis ci àdduna ndax suñu borom. li ko dal am na ci leen ci ay jaamam di ay kilifa ngay kilifa yàlla moo koy def nit. dëgg la. waaw ndax ku topp kilifa yonente mooy topp nga ma ko may mooy nga ma. fii ndax ñun ñi fi ñëw di wax dañoo jékki-jékki rek dugg fi. déedéet bu ñu jékki-jékki dugg ni émission la ñuy def lu ngeen di wax génn leen ngeen di wax. dëgg la de. kon nit ki bëggul ku ñëw ci moom te jaarul fenn. dëgg la yàlla nekki noonu bëggul ku ñëw moom te jaarul fenn. gars yi de ndax am nga rendez-vous lañ lay wax. mango est-ce que. da nga naan Sénégal la dëkk rek léegi suba dafay dem pare ajo
ba xam boo demee da nga dugg wala déet. surtout bu bees bii. moo tax Cheikh Ibra Sëriñ Tuubaa ni teg na ma foo xam ne bu fekkoon may jëflante sama borom man mii lay faral xam nga lu tax yàlla moo ko xas booleeg moom ba noppi dëggu gi mu dëggu moo tax mu wax loolu. allahu akbar. loolu tamit faw ñu koy xam. xam ne Cheikh Ibra ndigal boromam lay wéyee da nga naan Cheikh Mouhamadou Mountakha nee na bu yàlla taxawoon nee Sëriñ Tuubaa taxaw nee ma jëm ci moom loolu yow mën naa firi sëñ bi. dëgg la. jógal nga dem tribunal sa avocat bi taxaw juge bi taxaw ba xam ci kan ngay dem. ci avocat bi kay. wax ji jeex na tàkk nag léegi. loolu rek loolu dong la wax ju du feneen. mais lii leer na de. déedéet wax ji kay jeex na. du dara loolu yow yaa ngi koy def fii ci àddina te bàyyiwoo ko xel. nit bëgg nit ba ak xatante ko xëy ngeen loolu mënut a nekk. inni la ajidu riiha Yuusuf law daa antum fannidu leen ko fàtte. doom yi ne ko inni lëf yi daalikal xadim. waaw. dane ko innaka lëf yi daalikal xadim. falammaa an jaa al basiir. alqaahu alaa wajhihi fartadda basiiran. qaala alam aqul lakum inni a'lamu maa laa ta'lamuun. kon xetuk nit dana xeeñ nit. loolu yëpp yu amoon la. salaay salaam bi mu doonee ab yonant am na fukki at ak ñett ci ak Baay Faal la nekkoon. sallallahu alayhi wa sallam. waaw fukki at ak ñett avant julli di ñëw ci lu mu newoon. wax nga dëgg de. am na ñoo. sa waay fi nga siifee baaxut de. la ilaha illallah. jërëjëf jërëjëf. jërëjëf. mais sëñ bi fi nga tollu garaaw na de. macha allah dafa neex de. Cheikh Ibrahima daa garaaw. wallaay est-ce que. xaritu Abba la. bala maa duggaat damay nuyu sama baay sëñ Moussa Diakhaté Xaadimul Xaadim Saxum Touba. ndax dafa woo léegi wax ma lu daw sama yaram. ndax moom sama baay la doon àndal sëñ Moussa Fatikan. nee na ma yoonu murid yëpp laa duggal soo mënoon dugg wala mu ñëw teewoo ko dama koy teewee. ndeysaan. ma ne ko nag ñun li ñuy wax. yéen ñu ci nàmpatal ndax yéen la ñu xool ba xam ne Sëriñ Tuubaa kenn warut toog wala Cheikh Ibrahima di wax ci moom ci xaala ak xiila xaala sax baax na waaye xiila moom la kenn xamul ndax ku ko wax. waaw est-ce que ma ci xul la du maxlum di. xiila waxeef nañu rek. waaw kon nag faaw ñu ciy wax li ma la waxoon léegi ni la alxuraan ba mu jeex lépp naxwu la te yonte bàyyiwu ko fi woon waaye góorgóorlu jàmbaaru gàññee ko fi indi. waaye inna Allaaha staraa minal mu'miniina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna. léegi yuqaatiluuna fi sabilillah fa yaqtuluuna wa yuqtaluun yuq waaw fa yaqtuluuna wa yuqtaluun waaw dañ leen rey yéen ñi ñu jàkkaar lool wa yuqtaluun yàlla nangu ta xam ne yëfari te moo leen moom dañ leen rey ñu rey leen waaw mooy fi loolu maxlum ak lil maxlum ak lil majhul moo tax man la nag fukki at ak ñett yi avant julli di wàcc ci lan la yonente bi nekkoon lul ak Baye Fall. ndax am na ñi ci faatu woon yonent bi ña nga àjjana waaw bu ñu dekkee am na lu bari lu leen raw ci lislaam loo xam ne xamuñ ko. fekke wuñ ko dëgg la. waaye nag dafa am loo xam ni yàlla inna allah la yuxayyiru ma bi xawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim te zalika bi anna allah lam yakku muxayyiran nihmatan an'amaha xool lam yakku yekkun la woon lam ji ci dugg moo dagg nun ngi sànni. xarfu nafyin wa jazmin waxal bil mudaari' maadiyan. waaw taraa kayfa fa'ala rabbuka nga def ci alam mu dagg yaaga sànni nga ni alam tara ba nga dagg yaaga sànni lépp moom la ba jeex. mu ñëw nag moom Cheikh Ibrahima daa am lu ko indi muy li yonte bi xeex ba sonn. sallallahu alayhi ku ne bay ci sawaar ba sonn te mënu ko fa jële muy naafeq ndax masque gi yat gi leer na lonk gi moom
leer na néeg gi nag moom mooy jafe-jafe bi léegi lonk gi yat gi leer na néeg gi leer na waaye lonk gi mooy jafe-jafe bi ñu dañ koy bëgg a tàllal ñi bëgg koo def néeg léegi naafeq yi foofu la dikkee Cheikh Ibrahima nag waxtaan woo xam ni Gébu Fall la waxtaan 1922 maam Alaaji Malick nelawee di la tala mu toog dégg fere yi mooy taalibe di wax naan maam Tidiane nuñ def maam Alaaji Malick nelawee Cheikh Ibrahima ni ci ton ni leen waaw Cheikh Ahmad Tidiane Sëriñ mu doon borom wirdi ba mu nelawee nuñ defoon est-ce que daan ni maam ak Sëriñ Tuubaa ñëwuñ fi ngir woote ay tarixa dañ fay ñëw ngir woote rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak dugalal ko la mu bëggoon mu dugg ak génnal ko la mu bëggoon mu génn ak génne naa feq nee na sax lii rek moo waral xaajale koo bi waaye lu ko jiitu kaana naasu ummatan waahida fa ba'asa lahu nabiyyiina mubashirin wa munzirin li fi andi yéefari xam ngeen ko laa tasarunna wuddan wala suwaahan yaxuusa wa yaxuuqa wa nasran ñooñu waxad adallu kasiran wala tazidi zaalimiina parce que dañ ko bañoon a fàtte def ko ay timsaal di ko mujj ñu koy jaamu seytaane jinne yi ñëw làqatu ca lu ñu wax mu mel ni moo am moo tax ba ko Seydina Aliyu di toj la mu doon wax dégg ngeen ko jaa al xaq la doon wax zahaqal baatil innal baatila kaana zahuuqan waaye léegi al baatilu ak baatila lan mooy seen différence inna ji moo tax xoolu amanna billahi wa ma unsila ilayna dégg li ma la wax bu baax a baax wa ma unsila ila ibrahima ilaa ustaas ila ibrahima wa ismaila wa ishaqa wa yaquba wal asbaati waaw waaye inna ibrahima nag wa ismaila wa ishaqa wa yaquba wal asbaata inna harfu nasbin inna ji rek ko waral kese moo ko soppi waaw ibrahima foo ko fekk mam mu mina sarf lay doon des ko ihraab ndax bu ñu ko doon ihraab kon boo nee ilaa foog nga ne ibrahima te maa laa yeen sarif la maa laa yeen sarif la bu waree kasra doo fekk bu faree jar doo fekk kasra de moom la borom ibnu malik ne walit tiraarin aw tanaasubin surif zu manari wal masrufu xat laa yeen sarif waaw moom yow neex ngaa waxal nag léegi Cheikh Ibrahima mu ni génn naa feq ci Ibrahim moo ko fi indi te naa feq nag lu moo yàq àdduna ndax wa izaa ra'aytahum tu'jibuka ajsaamuhum wa in yaqulu tasmah li qawlihim te ka'annahum kat xusubun musannada te yaxsibuuna kat kulla sayhatin alayhim humul aduwwu faxzarhum qaatalahum llaahu annaa yufakuun faxzarhum waaw wa izaa qiila lakum ta'aalaw yastaghfir lakum rasuulullaahi lawaw ru'uusahum wa ra'aytahum yasudduuna wa hum mustakbiruun sawaa'un alayhim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum moo tax Baay Faal li ngeen def ci ndog yi ñu leen ko sikkalal bu mu leen métti de déedéet wa minhum man yalmisuka fi sadaqaati fa in u'tu minha radu wa in lam yu'tu minha yasxatuun isaahum minha yasxatuun allahu akbar day am ñoo xam dañu ni sikkal ci li ngeen di def naan leen li ngeen di def baaxul te boo leen ko joxoon ñu jël kuy julli yaa jullu peek waaye ko joxe amoo foo jublu foo tourné joxe ñu jël Pape Cheikh a ngi ni jàkkaarloo kenn te lay joxe ñu jël dëgg la dëgg la de allazina nag yalmisuuna al mutawwihiina minal mu'miniina fi sadaqaati am na ñoo xam ne dañuy sikkal jullit ñi coobare war a joxe seen alal ngir yàlla am na ñeneen ñoo xam ne amuñ alal wala lazina laa yajiduuna illaa juhdahum fa yasxaruuna minhum yaa ngi leen di ree fa yasxaruuna minhum waaye yàlla du reetaan de waaye yàlla da leen toroxal saxira lahum minhum wa lahum azaabun aliim istaghfir lahum dikkaat aw laa tastaghfir in tastaghfir lahum sab'iina marra falan yaghfira Allaahu lahum zaalika bi annahum kafaru billahi wa rasulihi wa maatu wa hum faasiquun bu xare jotee ñu koy jéem a dogal ngànt dugg leen ñu dem xare ñuy dogal ngànt xare Uhud Tabuk waxtu boobu nekkoon waxtu bu sedd la woon yàlla ni leen yaa ayyuhallazina aamanu maa lakum lu leen dal izaa qiila lakum infiru fi sabiilillaahi istaaqaltum ngeen diis lu borom alal yi ndax dunduk àdduna da leen a gënal alaaxira raditum bil hayaati dunya min alaaxira bu leen ko def mukk te law kaana haradan xariban wa safaran qaasidan kon la tabauka walakin ba'udat alayhim suqqa wa sayhalifuuna billah law istata'naa la xarajnaa ma'akum allahu akbar yàlla ne yonte bi ko doon jéem a nangu ngir tàgg gi ñu ko tàgg naan ko dañoo am suñu jur dañoo am suñu soxna dañoo am suñu nangam yàlla ne ko yow moom xafal la waxan ka li ma azinta la waaw ndax yàlla ko li ma azinta la li leen ko digal
ndax tàggoo gi moom ku doon jullit pire yonent bi dun la kañ xaraje ngay am leen looy teg. déedéet. laa yasta'zinuka allaziina yu'minuuna billaahi wal yawmil aaxir ñoom moom duñ la tàggu mukk moom waaye innamaa yasta'zinuka allaziina laa yu'minuuna billaahi wal yawmil aaxir wartabat quluubuhum fahum fii raybihim yataraddaduun. est-ce que. loolu nag jàmbaar loolu moo fi indi Cheikh Ibrahima Fall mu am lu am solo lu sëñ cun mi wax muy minal xaxdi wal bayha dama la ci jox xisa bu gàtt sëñ Modou Binta am na vidéo bu génn fan yi yéen a ngi koy seetaan Ibrahima yéen a ngi koy seetaan dégg nga lam ca wax sama bàyyi sëñ Modou Moustapha Fall moo njëkk a wutu Cheikh Ibrahima Fall sëriñ Tuubaa da ko woo ci njaareem te ko defarloo am mbaar Cheikh Moussa ñëw wax ko waajuram Cheikh Ibra daal di bàyyi ba fajar mu jël jumtukaay mbaar ya seng yaag pont yaag yëpp yónnee ko kër sëñ bi fajar gi bi ñu koy wàccee mu dégg ko waaw daan ne loolu lan la ñu ne Cheikh Ibra moo fi yónnee da ngay defaloo am mbaar sëñ Tuubaa ne leen santuma ko Mour Moussa laa ko sant ne leen mot seen tànk yi biñ dikkee wax ko Cheikh Ibra andi bagage mu gis ko xam nga lu mu leen wax lu sëñ Bamba wax ñu ne nee na sant la ko Moussa la ko sant mu ne ko ku xamoon ne boo amee doom mu dox sa diggante liggéey sëñ Bamba jant bañ am doom. allahu akbar. loolu mooy. minal xaxdi wal bayha. ñu bari tey boo leen xëyoon boo leen daa defloo dara ba tey nga defloo ko seen doom wala nga defloo ko seen rakk la ñuy njëkk a wax mooy kañ la soowum ganaar bañ a ngalaa bi ci duñ xoolee fa Cheikh Ibrahima xoole de Cheikh Ibrahima moom dafa xam ni gémmiñ guñ xar ashhadu an laa ilaaha illallaa wahdahu laa shariika lahu moo tax suñu borom xar ko waaye nee na moom bosam mën na ko bañ waxtu du ko wàññi dara est-ce que nee na lu tax ñu xar gosam mooy sëñ Bamba lu may liggéeyee sëñ Bamba lu may liggéeyee ak sama liggéey ngi nii loolu rek moo tax ñu xar gémmiñu ko Cheikh Ibrahima kooku kon amul nag ci saayir suñ luwaay saayir yi amul ci benn luwaa boo xam ne ci kaw ñëpp la dal wala am na Njaay luwaa am na luwaa ndax luwaa yëpp ci kaw ñëpp la dal luwaa bi day tere nga jaar fii mooy autorisé keneen mu jaar fi dëgg la luwaa yi tere nga jaar fi waaw mooy autorisé keneen mu jaar fi dëgg la de te boo demee ci feu rouge fekk fi police bi looy xool foofu nga xoolal police bi bu tàkkee rouge mun la ñëwal na nooy def dëgg la non dafa bokk ci code de la route sax. léegi ñu tëye la sens interdit. kilifa ñëw ñu ubbil ko mu jàll te sens interdit la. amul benn loi bu dal ci kaw ñëpp. xoolal couvre-feu rek. ma ngoog. ñi am autorisation dañuy génn guddi. waaw ñi ko amul ku génn ñu ramas la. waaw te léeg-léeg sax am ko xam ne du ko am ba pare day génn bëgg commencé ba mu coow kooku moom moo gën a soof moom. mais digganteem ak seex yi moom Sidi Birahim. mooy digganteem ak seex yi maanaam ñi mu fa fekk. ak ñi ko fa fekk diggante bi. digganteem ak seex yi dañoo wax ni. waaw liggéey bi. waaye soxna. loolu sax bu waaye bu loolu bu ma ko tontee dama daa dugg ci laaju soxna Fatou Ndiaye bi. soxna Biso waaw. bu ma ci duggee daa mel Khadija waaw su ma ci duggee damay duggaale ci loolu waaye lu mën a xew mooy dañoo wax ni fekk na fa fanweeri ak juróom-ñeent fu ñeent fukk leen waaye lu mën a xew moom bokkuñu woon lu leen yëkkati du ma fi ne naan dëgg la wala du dëgg waaye bokkuñu woon lu leen yëkkati njëkk loolu sax sama wëllëre yi maa ngi koy nuyu bu baax sëñ Ousmane Lo waaw nga xam ni surtout sëñ Mamadou sëñ Modou Lo Dagana la Modou Lo Dagana di sunu lépp nga xam ni mënoo ko fekk kër Cheikh Ibra ba ko fiy jéem a génne moom ndax bis bi lii rek waree na ko ñeent fukki nit ak juróom-ñeent fanweeri nit ak juróom-ñeent bu ñeent fukki leen loolu lañu wax bi muy ñëw waaw ci sëriñ bi waaw dañu wax ne fekk na fa loolu waaye dama ni lu ci mën a xew moom bokkuñu woon lu leen yëkkati ndax ku ne ci daara di jàng ba yàgg sëb sëriñ xëy def déclaration ni la ni kat man bis nekk tey nangam ak nangam bokkut ak ka jóge ci àll ba di wër ba bu gisee ku fa jógee sax ndax ba mu gisee sañu Adama Gueye fa mu jógee dafa daal di wàcc rek daal di ñëw nit ñi bu ngeen doon jigéen ma ne sëy ngeen bonn lor loolu mooy xamal ni suñu borom defaroon na ko nuura xaqin
nuuru xaqin da nga xam ne loolu la ko suñu borom defal moo tax bi mu gisee suñu aadama gërëm loolu la wax moom yéen ñi bu ngeen doon jigéen na da ngeen ma yóbbu seen sëriñ bi ma jébbalu way laa ma jébbalu ci yéen xam nga wa ilaa ji mooy léeg nit da koy wax walaw laa fadlullahi aleykum wa rahmatuhu la kuntum minal xaasiriin falaw laa la wax falaw laa fadlullahi waaw kon bu doon ngëneelu yàlla te ngëneelu yàlla kon kay jëratul leen moo tax mu leen da ngeen may yóbbu da ngeen may damay jébbalu ci yéen wala ma dem ci kooka damay dem ci kooka wala ma jébbalu ci yéen ndax xet gi ko xeeñ moo tax man nag loolu ci Seydina Yaquba alayhi salaam laa ñu déggee ak Yuusuf xetu jiw mi ngi may xeeñ mosuma dégg loolu bi nga xamee ni li ma la wax ci diggante bi ak seex yi rek bi nga xamee ni Sëriñ Tuubaa génn na àddina nga xam ni le 19 la fi sëñ bi jógee ñu am juróomi fan gouverneur may leen juróomi fan bi sëñ Moussa Mbacke defee certificat de décès bi mu am juróomi fan dañ wax ne daje leen ba xam kan mooy jiite sëñ Tuubaa bindul fenn ni bu ma fi jógee na ma mënus fa jiit na ma wutu bindu ko fenn bindu ko fa man gisuma ko tey gisuma ko gis ku ko gis waaye tubaab bi mu leen dajalee leen le 23 na ngeen waxtaan bañ dajama Cheikh Ibrahima ñëwul sëñ Moussa Mbacke bi mu teewee xam nga lu mu wax lu ko tubaab bi wax kan mooy kilifa gi maay kilifa gi xam nga loolu dafa neexul waaw daf ni yoon wi ña ko sosoon xëy na ñooy xam ba xam kan mooy kilifa gi Allahu akbar daal di ne gees daan ne te nañ wooyu Baye Cheikh Ibrahima Baye Cheikh Ibrahima ñu wooyu kër Cheikh Njaareem mu ñëw bi mu ñëwee bu jub mbooloo mi la sumi daal di bot yi mu yoroon daay tàmbali raam jox boppam si yow Moustapha di raamal sëñ Modou Moustapha waaw bi mu ko tàmbalee raam rek la tubaab bi di jël la góornóor ta tàmbalee jël régal bi dóor ci di bind xam nañ nga xew waaw Allahu akbar waaw Ibra Fall mi ñëw mi yaakaar mooy kilifa gi nekk moom jaam-jaamaatu moom Moustapha joxe na boppam bu yàgg waaw Allahu akbar foofu la Cheikh Ibrahima wanee yoon ma soxna si daan ni képp koo xam ne mënus faa doy naa la defal ni ma def comme doyul nga xool kala doy ngeen ànd moom ngeen dem ñëpp ram waaw ndax laata muy wax loolu lettre yi bari woon na de am na lettre yu ñu doon bind ku ne naan mën a bu ma fi ne naan nag diw fi nekkoon waaye tubaab bi du xotti leer du ko suul tubaab du xotti moom waaw da koy photocopier denc ko waaw tubaab bi jàng lettre di ko xotti mbaa ma koy suul waaye lii moom na ngeen xam ne amoon na moo rogalaat ba tey bu fi li ñuy wax kër mag moom bu fi kilifa gi jógee ñëpp ànd ak seeni rakk daal di dem yees du ji ci kitoo ma ngoog loolu Cheikh Ibrahima ko def Sidi Birahim moo tax sëñ Mountakha yi mu delloo si waat nii yëpp mu delloo si waat nii cosaanul Cheikh Ibrahima Fall lu mu defoon la ndax ba mu koy xeex di ko def ñëpp dañu koon yaay dof bi tey ji ku deful ni moom dof bi rek lañ lay wooyee dëgg la ndax ñëpp bu kenn toog ci kaw toogandoog moom loolu loon wax ñëpp ni ko yaay dof bi tey ji nag bu suñ bi toogee ci kaw ko ànd ak moom ku ne ab dof lañ lay jàppe yow ba keroog ñuy xool loo doon kon loolu mooy jëfi Cheikh Ibra waaye bëgg naa loolu ma doon wax ci wàllu ni mu doon liggéeyee Mbàkke Kajoor tamit ñu ñamale ci tuuti waaw ndax koo xam ni dafay gas ay leeñ ay pax di gas ay teen di root di buub ba xëy ñu ne la àgg nga ci sa borom loolu musu am ci àdduna te yàlla su bëggee def mbir du ko jaarale ci li mën a ne li mënta ne ci la koy jaarale li ñu mënta ne ndax su ko defee ci li mën a ne bi ma wax yonent bi yaay yonent bi di ko fal ab Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam di ko def ni ko yaay ngën ji mbindéef booba ndax dafa jàngoon jàngul dara ummi la woon kon bu doon bu fekkoon dafa jàng du doon kiimaan di li gën a garaaw sax mooy mënul boo ko bindalee turam xam waaw mënul bind mënul liir waaw wa maa kunta tatluu min qablihi min kitaabin wala taxutu bi yamiinika idan lartaabal mubtiluun bu ko defoon loolu la ñuy wax waaye li ci gën a ëpp solo mooy loolu yàlla buy def day xool li mënta ne ba muy jox Seydina Iisaa Sayyidatina Maryama lu waroon a am da ngay am borom kër yaakaar ca njaboot doo ko caa mën a dem sababu doo ko caa mën a am kii moom amul borom kër inna Allaaha stafaaki rek la ko wax directement wa tahharaki wastafaaki alaa nisaa'il aalamiin Allahu akbar
Mariama yaa Mariam uxnutii li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raaki'iin waaw te yonte bi fekk wu ko de mu ne ko saalika lii ma lay wax min anbaa'il ghaybi nuuhiihi ilayka ndax wa maa kunta ladayhim iz yulquuna ba ñu tegoo xalima yi naan ka ayyuhum yakfulu Mariam fekk lu fa woon déedéet ladayhim iz yaxtasimuun fekk lu fa di dama lay jox doom mu ne annaa yakuunu lii walad wa lam yamsasnii bashar nu may amee doom te man sequma góor dara aw ma borom kër waaw mu nekk kasaalikillaahu yaxluqu maa yasaa moom izaa qadaa amran fa innamaa yaquulu lahu kun fayakun rek mu jeex tak moom suñu borom waaw bu bëggee naan nangam na am mu am rek du xool li mën a ne pare mu def ko yi mënta ne rek lay dajale li nga xam ne lii moom bu ñu ko defee dañ naan lii jaadu na moom day xool loo xam ne lii dañ naan lii nu mën a nekkee Iisaa ba mu juddoo daal di wax ci saasa loolu mas na koo gis Seex Ibra nee na daa judd wala ay bëñ am na ñu wax loolu karaw yi nee nañ dafa sëq lipp yaram bi dafa sëq lipp karaw bu muy ñëw. inti yàlla Isa. Seex Ibra Faal Seex Ibra Faal. est-ce que. waaye nag jamono moo toll foo xam ne nit ki bu jàngee ba am xam-xam. li muy njëkk a def day sukkandiku ci am xelam ñun nag toppuñ am xel ñun ndigal la ñuy topp. toppuñ am xel de. ndigal la ñuy topp ndax ñi ko toppoon am xel. gis nga la ko yàlla fayee. mooy kan Iblis am xelam la doon topp. dafa jege suñu borom ba suñu borom ne ko jamono dana ñëw am na waa yoo xam ne dana am lu ma diglee dina ko lànk te xamul ni mooma. est-ce que. xamul ni mooma yàlla moo ne moo ne fam ne ci asamaan. daal ni damaa bëgg ñëw ci suuf. yàlla moo ko wax. mooy damaa bëgg ci suuf moo fi nekkal. inni jaahilun la wax. fil ardi xalifa. waaw luñ ko wax ñoom malaayka yi. ataj'alu fiha. man yufsidu fiha. wa yasfiku dima waaw. wa nahnu nusabbihu bihamdik. waaw wa nuqaddisu lak. waaw xaala inni a'lamu maa ta'lamuun. allahu akbar. xam naa lu ngeen xamul. waaw mooy tax du nit mbindeef sax mbindeef rek mbindeef moo def lu mu xamul day lànk. ñàkk xam nag moo tax ñoom ñu wax loolu ñoom malaayka yi suñu borom leen léegi ay tur laa leen laaj. yu ne ci suuf ak yu ne ci kaw soo ko xamee rek li ngeen bëgg laay def laaj leen ko ñoom ñu ni subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka antal aliimul mu ne yaa aadamu anbihum bi asmaa'ihim falammaa anba'ahum bi asmaa'ihim qaala alam aqul lakum innii a'lamu xayba samaawaati wal ardi wa a'lamu maa tubduuna wa maa kuntum taktumuun. sujjóot leen Iblis lànk ni man du ma sujjóot. te ndax topp xelam. waaw wa iz qulnaa lil malaa'ikati isjudu li aadama fasajadu illaa ibliisa abaa. wastakbar. xam nga lu tax mu bañ. daa xool fa ndigal la jëm. jommeeti naa de lii. ndigal bu la ko digalee da ngay xool fa mu jógee. ah moom fa mu jëm la xool. fa mu jëm la xool. ndigal bu ñu la ko digalee bul xool fa mu jëm. xool fa mu jógee. xalaxtanii min naari jërë. waaw. wa xalaqtahu min tiin. waaw moom daa xool fa ndigal la jëm. est-ce que. ci aadama moo tax mu lànk. ay waay ana Baye Fall yi. oh maa la dama la dégg fi mu toll nii. waaw ndax Cheikh Ibrahima dafa leer soo ko waxee ci bopp nit. dama la dégg man dama la dégg ndax yàlla moom ñu am xel ak ñu amul xel waaye fu mu wax rek yaa ul albaab lay wax. moo tax ñee moom nangu leen a moom. allahu waliyyu lazina amanu wa lazina kafaru moom. wa lazina kafaru laa mawlaa lahum. dëgg la amuñu kilifa. déedéet nangu leen a moom. kon képp koo xam ne bañ nga. bu yow nga xam ne ci foofu nga bokk. dëgg la de. waxtu wu ne day bëgg jëmmam am ko représenté fii ci suuf. loolu lay def di ko def ko jaar ci arab yi lànk. al ahrabu asadu kufran wa nifaaqan. te waa aji daru. allah taalamu. xuddoo dama anzala ala rasulihi dañoo lànk te ñoom làngu ñoom la wàcc ñoom ñoo waroon a gën a xam. ñoom ñoo yooyoo woon gën a xam li yàlla wàccee ci yonte waaye dañoo lànk. Modou Sa adiyee maam. te ñun tey cheikh bi suñu ne woon tey Serigne Mountakha nee na bu kenn fanaan Ndakaaru ñun ñii bu ñuy dem duñu yóbbu yére lal yeeg climatiseur yi dañ koy baax te bu ñu yeggee dañuy sukk di raam lu ñu yor joxe ko te bu ñu jeexalee daw wut si waat kon ñun xooluñu fa ndigal la jëm waaye dañoo déglu fa mu jóge waaw man du ma séentu weer waaw buñ nee na waaw rek waaw loolu mooy ku jëfe ndigal moom du juum ki lay digal moom mën naa juum waaye kii defee ndigal moom du juum mooy loolu mooy li olof naan ku am kudd lakk. dëgg la de. waaw mais laaj moo di doy waar mooy Serigne Bassirou Abdoul Khadir mi ngi seetaan émission bi. sëñ Abdou Samad Mbacké mi ngi koy seetaan. sëñ Daali Mbacké
mi ngi toog di seetaan. li Cheikh Ibra Fall andi nag. ci li Birahim. mooy li neex sëriñ Basiru mii ngay wax Abdul Xaadir. sëñ Daali. mooy li neex sëriñ Abdou Samad. mooy li neex sëriñ Baye Laat Say Mbàkke. ndax xam na ni ñoom. li Cheikh Ibra Fall jox sëriñ Tuubaa dese lu ci dara. te du fi dañ ba ilaa yawmi diini. ndax Cheikh Ibra sëriñ Tuubaa rek la bëgg. may naa la lu sa bët tege ci àddina yaa ko moom mu ne ko wëlbatil ma sama mbari bët. boobu ma gis loolu yow. wëlbatil ma samay mbaru bët. waaw. ba du ma gis loolu yow. waaw. kooku bëggul dara sëñ bi xoolee na ko nu ne waaye saa bu ko xoolee rek Cheikh bi xoolee na ko nu ne maam Saa Sey Mbooj ak maam Faati Sarr mu Cheikh Ibra Sarr Njaañ bul fàtte ni soxna Cheikh Ibra la woon. sëñ maam Faati Sylla bu sëñ Mañaaw Sylla sëñ bi Cheikh Ibra dafa dagg mburu jox leen an boo leen a kub taalibe ne dem leen te kër Sëriñ Tuubaa ndax ñii dama bañ sawar a lakk leen kii doomi buur la kii doomi soxna la. biñ ñëwee ñoom bàkki Sëriñ Tuubaa ne ko Cheikh Ibra Fall neen dafa bañ ñii sawar a lakk leen dañ ne ko ne Ibra Fall xanaa gëmut la ma ko waxoon ko ànd ak moom du lakk. ko ànd ak moom du lakk. waaw xanaa gëmut la ma ko waxoon boobu da koy seet rek xam gim xam Sëriñ Tuubaa musu su la gis ko xame noonu. te nee na xamul ci moom dara nag nee na ab si ndax la rek bu dara ci ak garab guy kem lam ca dara dong la xam. la xam Sëriñ Tuubaa. waaw moo tax Sëriñ Tuubaa ne law xale man naasu maahu naa nee na kon la baadaru ilaa talabihi walakin lamma jahilahu talabu xayra buñ xamoon li ne fii fi man nee na ñoom ñëpp day daw ñëw. Sidi Birahim. waaw léegi. Sëriñ Tuubaa lim andi ñu war koo xamee kan mooy Sëriñ Tuubaa waaw avant Sëriñ Tuubaa est-ce que mënoon naa am. déedéet. seen télé bi avant mu ñëw est-ce que télé bi jiite woon moom nañoo wax programme bu TFM mënut a ne. déedéet parce que boobu amagul boobu ay abaag yi ak ñeneen ña nga feneen xëy na. ah dëgg la de. mbay mu ñoragul kenn du ko nattal asaka. dëgg la est-ce que. léegi nag bi mu dikkee moom warut a àndaale dara nag. ah ñaar nit ñooy génn fii nga xam ne fii nga leen xame te ay télévision ñu ngi foon kon ku ñëw da nga àndaale dara léegi Sëriñ Tuubaa bi ñëw dafa am lu mu àndaale mooy xafistuma si na xam ne dafaatiri damaa làq lu ñëwul ci ay téere li ma làq ñëwul ci ay téere. mais sëriñ bi li soxna Xadija laaj sànq. sëriñ bi Seexul Xadim bi mu demee. kan moo ko annoncé moom Cheikh Ibrahima Fall. kan moo ne ko sëriñ bi jóge na fi. boobu Cheikh Ibrahima xam nga dafa ne njaareem. li gën a xorom mooy Cheikh Ibrahima Sëriñ Tuubaa da ko wax ne ko mu dem moo ko digal ne ko mu dem Thiès. bi mu ñëwee Thiès. mu toog 1916 di togg ndog yi Sëriñ Tuubaa digal ko mu ñëw njaareem bi mu ko digalee rek la ni sëñ Bamba daa sonn te bëgg a noppalu. dama ne ko neewal penk mu ne soow ñu ne fi ba jant bi fay. waaw boobu la xam ne sëñ bi moom mi ngi ci wàccaay sunu borom xamal ne ko boo demee ba fi bay génn àdduna wala li nga dese ci àdduna bul tëdd ci lu Ibra Fall liggéeyul néegu Cheikh Ibra Fall boobu ci la sëñ bi génnee àdduna laata loolu woo na ko ne ko yettal ma fii buntu mu woo sëñ Ablaye Xaar moo woo sëñ Ablaye Xaar moo yett buntu ba foofa lañ jaarale sëñ bi mu génnee àdduna. allahu akbar. dani bët ci leerug jàmbur lay gis bu ñu fayoon lamp léegi tey duñ gis ñun. dëgg la bët ci leerug jàmbur lay gis Cheikh Ibrahima ay bëtam moo doon Sëriñ Tuubaa moo tax bi mu demee kenn du ko wax bu courant coupé ku la koy wax yow. kenn kon kenn ñemewu ko wax. waaw ku la koy wax da koy xam. da koy yëg. da koy xam day xam ni courant coupé na. maa ngi lay door dégg nag. waaw bu courant coupé. la ilaha illallah. ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah nun de dunu dëpp faal dunu daay dunu delloo te ginnaaw ana ñi bëgg Cheikh Ibrahima Fall loxo ca kaw ñu màggal Cheikh Ibrahima Fall am di Moodu Mustafa Fall yow da yaay baabil uloom am di Moodu Mustafa Fall yàlla daal Fall nga yëngoow am di Moodu
Mustafa Fall yàlla daal Fall nga yëngoo Cheikh Ibrahima Fall la ilaha illallah Cheikh Bayu góor yaa mat borom di Fall maa ngi jégalu murid bu ñuy wax Lamine Diassé nekk ca port dëgg Grand Médine nee na jox na la 400 000 addee Cheikh Ibrahima Fall. ndeysaan Sidi Ibrahima jàmm incha allah dana ma ko yónnee ma jox la ko loolu naa ko wax ci émission ba ñëpp dégg ko ku bëgg Cheikh Fall la nag. Serigne Bass Khadim Awa Ba moom itam mi ngi yóbbante ngërëm. Bass Khadim Awa Ba di wax ne mi ngi lay bàyyi xel te itam kontaan na mais dafa am message bu ma jot léegi muy ndogu yi nga xam ni gis nañ ni Baye Fall yaa ngi koy def bu yàggul maa ngi gis ci internet bi sëñ Cheikh Fall Mbawor yitte ju kawe ji muy def ci yanu bool yi ànd ak taalibe yi ndogu yi fan la jóge ak lan moo koy indi. Oustaz ma cofaale ci benn question rek. waaw kay waaw jàll ndax fii jamono toll yi tamit bu ñu nee Cheikh Ibra xel yëpp day dem ci liggéey. loolu dafa nekk loo xamante ne dafa dem ba nekk maanaam mu ñuy wax tubaab ba marque de fabrique la mu wasaare ko ci njabootam lan lañ mën a xam ci diggante Cheikh Ibra ak liggéey ci boppam surtout pour ndaw ñi fi jamono toll. Cheikh Ibra ak liggéey ak ndogu yi lan moo ko indi Alaaji Daawda Njaay ma nga ca Espagne Malaga Marbella di taalibe Sidi Birahim maam Cheikh Ibrahima Fall Alaaji Daawda buur géwél nu ngi lay nuyu waaye sëriñ bi Mouhamed Samb Soldaaru Bamba mi ngi lay nuyu sa soppee bopp nee na waxtaan wi kawe na waaw sëñ Ahmad Lahat Xasida moom itam mi ngi nuyoo soxna Adama ba ca Houston Amérique ñoom ñëpp nu ngi seetaan di am mbégte lool moora mbooleem njabootu Seexul Xadiim réew mi daal sëriñ bi kenn desul soxna Maya Peex bu suñu baay Alxaaji Abdoulaye Mbay Peex nga xam ne sëriñ Seex ndigal mooy sëriñam di sangam di lépp moom soxna Maya bég na lool moom nee na njaboot gi yëpp kenn ku ci ne li koy jooyloo xamul sax lu mu doon ndax waxin weeg xam-xam beeg pédagogie bi allahumma la adduru yàlla bu lor jóge ci ñun ñëw ci yow waaye sëriñ bi tey jii xam-xam feeñ na tey jii xaal feeñ na tey jii ñi xamul woon maam Cheikh Ibrahima Fall di ko dégg tey xam nañu doxiinu Sidi Birahim xam nañu ni Sidi Birahim li def ci moom li yàlla def ci moom xam nañu ni yàlla ay mbiram moo koy sottee nu ma ko neexee moom yàlla kenn ku ci nekk ak njaariñam kenn ku ci nekk ak ni la yàlla duyelee waaye tey ku déglu waxtaan wii xam ni Sidi Birahim ni ko yàlla duyelee kawe na soxna ma mi man nag comme Oustaz Modou Fall dafa laaj dafa laqar ci sama lanc sama ndékki la reeree di mais amul benn problème léegi man dama fi jamono toll xasanteeg wax lu ñaaw xew Mame Cheikh Fall waxoon démb loo xam ne buñ ko déggoon a Fall kenn deful kenn dara kenn defulul kenn dara lu waaye def boppam bi ma mokkalee bayit woowu ndax man aw bayit laa ko def man bi ma ko mokkalee ba léegi dara metteetu mu am leneen lu mu waxoon a Fall boo ëllëgee ku am na ma gërëm ku ñàkk na ma xarab coow li man loolu di wax ju rëy yoo xam ne bu nu ko firee ku nekk di nga daw wuti ngir ëllëg waaye wut ci lu baax comme oustaz dafa laaj ndogu yi man ndogu yi daf ci laa gimmee ndax ko maa ngi dëkkoon ci watu kër Serigne Cheikh Fall Baye góor ku xam périsaagu Daaru Xuddoos bi xam ne ba ñuy indi ndogu yi ci loolu laa gimmee ma ni ndogu yaa ngoog waaw kay ci laa gimmee ci laa màggee dañ ciy delloo njukkal rek xanaa Serigne Cheikh Fall Baye góor ak njabootam yëpp wax fa dëgg yàlla am ndaxte gis nañ leen seen taxawaay bi ci njabootam gépp am loolu laa bëggoon a laaj waaye oustaz laaj na ko kon ci ndogu yi lu ci xew boo gisee biñ tàmbalee waxtaan wi ba tey ma lay misaal naan la lan mooy ihraab ci loxatul arabiya ci naxu al farhiya ak al asliya ñu dog yi laa doon junj ndax foo war a fekk masque long fekkoo ko fa boo demee war nga fekk lenn loo xam ne moo koy mandargaal loolu laa doon junj lii 1916 jooju ma la wax moom la ko Cheikh Serigne Touba digal Cheikh Ibra ci njaareem woo ko mu ñëw mu ne ko damay séentu gan loolu rek la ko wax da koo dégg xam nga dégg gi mu ko dégg moom jox la ci benn bala maa agsi foofu dafa am koo xam dafa ñëw ci sëñ bi ne ko damaa bëgg sëñ bi jox ma barkeelu sëñ bi ni ko barkeelu da nga fay wutal dara boo ñëwee bëgg sama mbubb mii da nga ko bëgg a barkeeloo da ngay dem wut mbubb mu ko dàq jox ma ko ne ma indi ma barkeeloo mii kooku dem ca jaba jënd fa ni mu dem ci ki daa ñawal sëñ bi mu ñawal ko bi mu ñëwee fekk fa Cheikh Ibra bi mu dikkee
ni ko jëyi di ko jox sëñ bi téye ko ni ko lii boo ko doon xayma ñaata la Cheikh Ibrahima ni bërët fam ne ni ko Mbàkke xanaa ci ba nga ko laalagul loolu mooy dégg gi Cheikh Ibrahima Fall dégg Sëriñ Tuubaa moo tax bi mu ne ko damay am gan te bëgg nga benneenal ma ko moom ci saasa rek bi mu jógee leen yaaram lu ko tedd ko wax mu ne ko nee na day am gan te bëgg nga mu ne ko gan gi weer koor lay wax ci saasa mu ne ko maasaleel mu maasalee mu ne ko bindal tànk mu def taa tombe ak kaaf mu ne ko ëpp na wàññi ko mu defaat ko def ko taati daro li ñuy wax taa tànk muy 29 Cheikh Ibrahima ne ko ni ku ma ci jox ko nee na ku ma ci jox ab tànk genn wàllu 15 nee na ma warlu la weer koor loolu nag booy woor sax war kaa def loolu ndax su ma siyaamu lam yan xasir fi xadamil akli wa surbi tëkkul ci loolu dong de fa rubba saa imin mahal jamaaha laysa lahu fihi siwal majaaha bari waa na aji woor joo xam ni bàyyi lekk ak naan dong la def waaye ab xiif dong la jam waaye amu ji leneen ndax bu dee ñenn ñangeen ñi waxtu bu ñu demee bay dog dañuy lekk ba mel sëñ bi neen dañuy lekk ba mel ni aw nag bala ñu lekk comme lekk bu bàyyi ma ba wax doom yaakul akalal baqar yi waxta futuur yi waxta saxawe bu ñu dog bu ñu xët yëpp noonu la ñuy def moo tax oustaz képp koo xam ni comme mën a doon ci àddina munoo génn ni ndax sunu borom dafa wax ni xanil mujrimiin maa salakakum fii saxar xaalu lam naku minal musallin waaw te la ca topp piri moom day firalee ak waaw moom bu toppee ci piri day fir day jógalee ak wala te xaalu lam naku minal musallin waaw wa walam naku nut'imul miskin wa kunna naxuudu ma alqaa'idin wa kunna nukazzibu bi yawmi ddin léegi xataa ataana al yaqin te famaa lahum famaa tanfa'uhum shafaa'atu shaafi'iin famaa lahum ani taskirati mu'ridiin ñoom ka annahum humurun mustanfara farrat min xaswara bal yuriidu kullu imri'in minhum an yu'taa suhufan munashshara yéen lu ngeen def bañ gis leen fii ci sawara yu ñuy wax saqara nga ni ñun kat dawuñ julli ñu ne loolu doo ngeen daa def ñu ne déedéet lam nakum ne musali waaw te walam nakum nut'imul miskin waaw te miskin ak fuqaraaw nag duñ benn de ndax faqir moom foo ko fekk ma nga ci mbedd ma yalwaan miskin nag mën naa ñàkk soxla dépasse waaye du génn waaw est-ce que duñ bokk léeg-léeg ngis koo xam ni dañ ko yeew ci diine du mën a génn da ngay xam ni kii daa mënut a génn moo tax ma koy def mooy sama saar gi rek allazina unsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yaxsabuhumul jaahilu aghniyaa min at-ta'affuf ta'rifuhum bi siimaahum la yas'aluna an-naasa ilhaafan est-ce que te li may wax ci grammaire alxuraanul kariim laysa alaykum hudaahum walaakinna Allaaha yahdii man yashaa wa maa tunfiquu min xayrin fali anfusikum wa maa tunfiquuna illaa ibtigaa wajhi Llaah wa maa tunfiquu xoolal yooyu. min xayrin yuwaffa ilaykum. waaw léegi tunfiquuna wa maa tunfiquu. est-ce que. léegi oustaz fexale juróom. sëñ bi sama xarit lu muy nasabe. man damaa bëgg ko ay. ak lu muy jasame xasaf noonu. waaw xasaf noonu waaw. caa est-ce que. allahu akbar. léegi ndogu yi nag soxna si. mooy lii 1916 boobu crise bi dafa ñëw. ay man sëñ Moustapha mi fan la nekkoon. te bul fàtte ni njaareem. waaw bul fàtte ni njaareem. bi nga xamee ni. sëriñ bi dem na. ni ko soxna Khadija laaje léegi. bi sëñ bi demee. ba Cheikh Moussa def certificat de décès ba ñu yóbbu sëñ bi Touba. dañoo mujj yàgg li sëñ Moussa naan Jurbel wute xarnu bi Jurbel dafa neexoon ndax booba commerce bi dafay dox. tubaab yi fa lañ nekk naari libaane yi fa lañ nekk bañ demee ba sëñ bi dem nga xam ne dara doxatul na crise bi taxaw lu mu daal def ci saasa dañ koy dem jëli te la waxee loolu mu wax noonu ni kii laa ci gar sëñ Moussa Fatick nee na sëñ Blaat bu mu koy wax da ko faa fekk nee na moo tax sëñ Blaat ci la jógee xam ne liggéeyal sëñ Tuubaa bu fa ci gëru sa bakkan doo ko def moo tax lu mu wax ni sama bakkan laa ci gar waaye
fi ngay xamee ni Cheikh Ibra amul morom rek mooy góndi gi mu góndi ñoom suñu bas Abdou Khadir ñii Cheikh Abdou Samad ñoom ak waa kër Sëñ Tuubaa ñoom ñëpp Cheikh Ibra leen a góndi waaw Cheikh Ibra li mu indi li mu leen jaay moo gën a fort doon doomi Sëñ Tuubaa xam nga loolu est-ce que boo yoree sa ñaar téeméer bii dem ci marché ba jënd portable bii ñaar téeméer portable lu la gën a portable parce que moom ko jëndee moo tax sëñ Fallou ni bixtu bu nu wati yabil iraada sama njuréel gi dama ko jaay jëndee ko taalibe ginnaaw bi ma ko jaayee def naa addee ji taalibe moo gën a for njuréel dëgg la jënd naa sama njuréel jaayee ko taalibe sëñ Modou jëndee ko taalibe waaw loolu sëñ Fallou nett na ko ci kaset tamit di sëñ Fallou Mbacké nett na ko ci kaset yi muy damaa teew sëñ Moustapha teew séeréer la ñuy waxtaane sëñ Modou Moustapha Mbacké teew kon moo waral sama maam Serigne Modou Moustapha bu ñoom soxna may lekkoon ba pare xewlu woon ba pare mu daan leen jox mbubbam naan leen foofu loolu mooy Cheikh Ibra ji Cheikh Ibra sawaay moom ku ci sëyuti danga ci njaaloo Sidi Birahim loolu force la ak foo mën a nekk dafa am lu am solo nag ci foofu ci njaareem bala maa ñëw fii ci njaareem bi am na kenn ci rakki sëñ bi ko wax ne ko sa ginnaaw tiit naa ci sëñ bi ne ko lu tax mu ne ko li ma gis ci sa diggante sa taalibe yi sa ginnaaw nar naa yàqu sëñ bi ne ko xaddu damm ndax yàq laay yóbbaale yàq waaye yàqule moom fi laa koy bàyyi moo tax affaire yi da ngay wax ba yàqu rek waaye nga jëm cee yàq mënoo ko. waaye sëñ bi foofu jar naa taxaw def fi leeral. mooy yàq moom mënatut a ne. waaw waaye wax ca bay yàqule mën naa ne. waaw kon waxkat yi ne leen. loolu laay wax. xam nga Cheikh Ibra waxoon na ni. 2020 lu dul Ibra Fall wasin na biig rek dégg naa ko dañoo xam ne góor di wasin. lu dul Ibra Fall wasin na biig. dégg naa ko waaw. te dañoo xam ne góor du wasin dégg na lu ne. yaa koy jay yaa koy def nangam yaay def nangam yaay mu nangu rek. bi mu ñëwee bi mu jógee Daaru Salaam bi mu jógee Mbacke Kajoor ñëw Daaru Salaam diggante ñeenti at yooyu bi mu nekkee Mbacke Bawal laata muy dem Daaru Salaam foofu daj na fa lu ne boo gisee Daaru Salaam bu doon ci ñun nitu kese yi turu gaarawaale la mooy ñu sonoon la nga dem fee ni jàmm gën. waaw dëgg la de. tudd ko mën naan tudd ko neen salaam la ko tuddee kon ñoom li woon néew doon ci jàmm sonaloon nañ ko. Daaru Salaam est-ce que. waaye foofa tey dafa nekk ci Cheikh Ibra la feeñe déedéet Cheikh Ibra moom la sëñ bi doon wutloo ñaxum rëw ngir du ko takkaloo am néeg mu dem ba ca côté Njóobeen ca Mbàkke ba mu demee gis fa ñaxum rëw bu rafet waaye dafa sayu ba noppi suñu borom am lu mu ko woon ci suuf si mu def nii fecc naaw def nii naawal bi takk fas ci suuf daal di def nii daal di dem yoonam bi mu ñëwee daa gis sëñ bi ni ko gis naa suuf soo xam ne boo fa dëkkee li nga bëgg a taxawal dina taxaw sëñ bi def nii suuf si daal ci julli ñaari raak ne ko doxañ dem nga woon ma ko te Cheikh Ibra bi muy ñëw fu mu jaar day dagg bantu ngeer bu tooy teg fa ngir bëgg sëñ bu ne ko jiital mu ne ko foo gis bantu ngeer bu tooy maa ko fa teg kooku ni muy liggéeyee ni mu doon liggéeyee boromam. loolu amatu fi de. déedéet loolu du am daal. barakallah waaw te taalib bi bu sëñ bu ne. bëgg nga ko sa kër. waaw dëgg la. ku ne bëgg nga ko sa kër ni mu liggéeyal Sëriñ Tuubaa. dëgg la. boo gisee nag ma wax la ñun toppuñ xam-xam ñun la ñuy topp. toppuñ am xel. ndigal la ñuy topp. plateau bi dama wax naan bu fi benn mbàkke nekkee du ma toog ci kaw. est-ce que. loolu lu ngeen ma ko ñaan damay bañ. ndeysaan. loolu laa fas yéene te du ma ci jóg te ñemewuma ko ndax loolu mooy doon loolu moo dal sama xel daal. dëgg la te nit lu dal xelam daf koy def. dëgg la. léegi nag ndog yi bi ko Serigne Touba di digal Cheikh Ibra boobu daa fekk crise bi xew te boobu sëñ bi gis nga kër sëñ bi la fay dajee ci aw nit. nee nañ sax ndogu yu njëkk yi Cees la ko toggee teg ko ci saxaar andi ko te bu ko masaan a togg li ci gën a xoromu Cheikh Ibra daw ko ñam day raxasu ba set kaata ndawal gi ba weeyi daje moo xam ne ñor na ndax bëggul di ko ñam di jox sëñ bi aw des. allahu akbar. bëggul jox sëñ bi aw des. déedéet. pour moom daal bu ko ñemee yaakaar na ni. jox na ko aw des. oh Seydi Birahim.